أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangub sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine di ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké sunu borom yàggal ko fi lool te mandu ko wér niki noonu di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbend Fall sunu borom yàggal ko fi mandu ko wér waaye di ko ñaanal bu baax sunu wasila Serigne Abdul Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq sunu borom yàggal ko fi te mandu ko wér di ko ñaanal mboolem njaboot Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek yal na yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Khadim di siyaare bu baax Serigne Mbackiou Faye mi nga xam ni mooy borom daara ji di ko ñaanal sunu borom defal ko ak bëggam niki noonu di siyaare bu baax sunu jëwriñu bopp Serigne Abdoulahi Diop ndongo yi moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko ak bëggam waaye di siyaare bu baax Serigne Alaaji Faye moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko ak bëggam ci barke Serigne Touba di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp di ko tàmbalee ci équipe bi nga xam ne mooy matinal bi di def émission bu mucc ci ay boobu ñoo ngi leen di siyaare di ci teg soxna Ndeye Maguette Fall 100% xiin moom sëñ Modou Fallou Fall waaye di ci teg waa Bamba jërëjëf wala jërëjëf Bamba sëñ Bàcc Masamba tey mu doon dalal imam Moustapha Cissé waaye di ci tegit waa Salimto di ko tàmbalee ci sëñ Moussa Niang ak
sëñ Cheikh sëñ Moustapha Dieng borom xam-xam sëñ maam Cheikh Dall donga yi ak sëñ soxna Fat Samb moom sëriñ Baara ak soxna Cabandooy moom sëriñ Abdou Karim waaye di beral siyaar nag bu baax waa xidmatu Cheikhul Khadim di ko tàmbalee ci sëriñ Baye Modou Diop moom Cheikh Mamadou Mourtada di siyaare sëriñ Cheikh Sey Assirou moom sëriñ Cheikh Tedd moom sëñ Naar Jenn di siyaare bu baax sëñ Abdoulahad Diop Xabbaan moom sëñ Mbàkke Buso waaye moom sëñ Saaliw ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax di siyaare sëñ Moustapha Dieng di siyaare mboolem auditeur ak auditrice yi nga xam ne ñoo baaxoo teewlu seen rajo bii di Océan FM 98.7 ci seen émission bu mag bii di xidmatu Cheikhul Khadim ñoo ngi ñaan sunu kàddu képp ku koy dégg rek yal na doon sa fajuk aajo ci barke sëñ Touba sëñ Cheikh. maa ngi lay siyaare. jërëjëf sëriñ Cheikh Seck ñàkk sikk baada auzu billahi min asheytaani rajim wa inniya u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali ya raja yakuni wajjahal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir waxal bi arsida barke borom Touba doolay Sidi Ibrahima Fall sëñ Cheikh jërëjëf maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu doole noo dëgëral min barke sëñ Touba kàttanal ñu may ñu wér min te may ñu fasaax ci lépp lu ñuy jàngale ba nit ñi mën koo dégg te diglu ko te dégg ko amiin barke sëñ Touba di siyaare bu baax waa xidmatu Cheikhul Khadim gépp ñi ngi ko waxee Baye Mor Diop sëñ Abdoulaye Diop Xabbaan ak sëriñ Moustapha Dieng mii ma feggool muy borom xam-xam di ndaanaan di ko yàlla baaxal di siyaare borom xam-xam yëpp Baye ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy siqal jitaay bi sëñ Abdoulaye Diop Xabbaan ñu ngi koy nuyu borom xam-xam bu rafet bi yaru lool dal am xam-xam ba noppi mën koo dégager nit dina am xam-xam te du ko mën a dégager waaw waaye sëñ Abdoulaye Diop daa am xam-xam ba noppi mën koo dégager waaw man cee jëriñ doomu aadama yi macha allah Baye Modou Diop borom bayit yi waaw saaxibul abyad wallaay ndeysaan ami bayit lool tey neex la ko la ko yàlla jàmmal waaw yow kenn du yow de déet man seen doom laa seen kii laa rek man daanaka adjoint laa daal ndeysaan mi ngi noonu maa ngi nuyu baax suñu jëwriñ sëñ Abdoulaye Diop ndongo yi di ko ñaanal jàmm ji sax dàkk ndax nag wax dëgg yàlla li ma añ daa bari suñ Seex ba wax ji daa xaw a kii lool da baat bi daa diis tey de moom tubarkalla moom sëñ Abdoulaye daal ñu ngi koy ñaanal daal gudd fan ak wér añ bii ñu añ moo ko joxe ndeysaan ñoo ngi koy sant bu baax waaye sëñ Youssou Diop Baye Youssou Diop waaw jar naa sant de waaw moom nag xam nga lu tax mata sant mooy boo ko tuddee sa xel day boo tuddee sëñ Saliou sa xel mën naa dem ci moom ndax teraangaam sëñ Saliou la ko yéene di dongob sëñ Saliou waaw teraangaam sëñ Saliou la ko yéene moo tax kuy wax ci sëriñ Saliou jaral na ko mu jël sax këram jox la waxuma la ak jëmmam ndeysaan waaw moom nag xam naa ñàkkul ni mi ngi teewlu émission bi waaw ñu ngi koy siyaare bu baax a baax ndax moom sëñ Saliou lay nooyee ndeysaan sëñ Moustapha waaw ñoo ngi lay ziar bu baax sëñ Cheikh waaye di ziar sëñ Ablaye Diouf ndongo yi di ko ñaanal nag yàlla guddal fanam te yàggal taxawaayam waaye di ziar bu baax sëñ Cheikh Assirou moom dafa oyof rek xam nga xam-xam moom wax dëgg yàlla ku gis maanaam moroom ba wax dëgg yàlla nangul ko man borom xam-xam yi dañ dul nangul seen moroom mi borom xam-xam te moom boo ko gisee bokkul ci ñooñu moom dafa doon koo xam ne dafa oyof wax dëgg yàlla nit ku baax la li ngay wax nag bis bi nag bisu cant la Moussa noo def ci añ bi non dóor naa ci bu baax tey ginaar yeeg yooyu tey ginaar yi moom amul lu ma ci dóor sant rek xam nga bis bi de bisu sant waaw bisu te sant nag buñ ko waxee mooy naan nga ci yu sedd yi yëpp rek waaw yëpp rek waaw góor waaw ba sieste nga ndax xam nga tey dama bëgg nga waxtaan ci sëñ Saliou lu rëy
waaw xam nga sant gi laay wax ni li ñu war a sante xam nga suñu ko waxee mooy sant mooy agir en guise de reconnaissance mooy delloo njukkal sunu borom ci li mu la defal ndeysaan moo tax sëñ Tuubaa wax ni yashkuruhu kulli li xayri dadani bi xayri dadani ila jinaanillahi wa safa daydani damay sant ba àjjana nga xam ne moom kon yàlla ñu ko yàlla defal ñoo ngi sant bu baax jërëjëf sëñ Cheikh Seye ci nuyoo bu matala boobu sëñ Moustapha Dieng waaye nag ñoo ngi taaxirlu sëñ Abdou Lahad Diop Xabbaan mi ngi wax ni ngant gu mu am gu ko dal léegi nii waaye nag xëy na ñoo ngi koy taaxirlu ci biir émission bi dana agsi sëñ Makhtar Ngom sopp na bi moom it mi ngi agsi waaye sëñ Baye Modou Diop it mi ngi agsi xam naa xëy na ñàkkul xataayu yoon beeg yooyu moo leen xaw a kii waaye sëñ Cheikh dafa am ñoo xam ni foo tuddee sëñ Saliou sa xel dem ci ñoom wallaay ndeysaan ñu bëgg leen a tudd rek ndax dañoo bëgg bu ñu tàmbalee waxtaan wi bëgg nu ko dagg ndax ñooñu ñii itam dañuy ñoo xam ni dañuy waajee sëñ Saliou di ko wàllee ku mel ni sëñ Ahmadou Diop 50 di jàmbari sëñ Saliou di amal bis bu mag moom it di ci rendre hommage sëñ Saliou at mu jot di ko def ñoo ngi koy siyaare bu baax sëñ Youssou Diop sëñ Dame Dia soxna Ñang moom it ñoo ngi koy siyaare bu baax sëñ Jibi Ndiaye Amérique nga xam ne moom it sëñ Saliou bis bu mag la koy defal at mu jot ñii ñëpp ak sëñ Daouda Bayo inspecteur impôt et domaine la di koo xam ne moom it sëñ Saliou rek lay dund ñoo ngi koy siyaare bu baax ak soxna Ndey Daba Diop ak soxna Mbaba Cuun mu mag ak mu ndaw nga xam ne ay mbokki soxna Fat Samb leen ñoom it sëñ Saliou rek la ñuy waaje di ko wàllee nga xam ni boo tuddee sëñ Saliou ñoom kenn ku nekk ci ñoom ndeysaan dina ci bàyyi di nga ko bàyyi xel ngir ñoom fu nekk rek turu sëñ Saliou faw mu jub fa kon ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax ci émission bu màgg bu tedd boobu bu ko defee sëñ Cheikh dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek xaaraale ñoom sëñ Baye Modou Diop ak sëñ Abdou Lahad Diop ak sëñ Makhtar Ngom ñu ak si waaye yéen ñii fi ne rek mate ngeen sëkk bu ko defee sëñ Cheikh xam naa ni sax bu ma nee la kan mooy sëñ Saliou moom du ku nuy xam waaye dees na mën a barkeelu ci jëmmam wallaay ndeysaan mën a xam lenn ci moom barkeeloo ko insha allah ndeysaan jërëjëf sëñ Cheikh ñàkk sikk tey dañuy waxtaanee jëmm joo xam ne mooy sëñ Touba te waxoon naa ni amul fenn fu nu gis ci mbindum sëñ Touba di jëfandikoo baatub doom ci ak njabootam waaye joxoñ na ci joxoñ bu wér ci ni moo wax ni jëmm ji ni waxtaanee doomam la te it daan ci ñëw ak fi mu ko waxee insha allah ak kam ko waxal sëriñ Saliou daa bokk ci askan wu tedd ñu koy wax askanu Mbakol maanaam boo jëloon Mbàkke gi mu sant muy waa askanu waajuram wu góor teg ko ne jël askanu waajuram wu jigéen muy Mbakol sëriñ Saliou Mbakol la ndeysaan bi sëriñ bi jógee ci géej gi la sàkku wax nañ ni ñu indil ko jëmm ju tedd jooju muy soxna soosu di soxna Faat Jaxate yónni borom daaru xam nga Mbakol naka jekk ay boromi xam-xam dañ fa mas a nekk waaye nag lu jiitu loolu ay ceddoo nga fa woon saa xewar Fatma waaw mu mag ma waaw saa xewar nga xam ni nag képp ku baax ci réew mi laal nga saa xewar Fatma te saa xewar Fatma buur bu mag la woon waaw xam nga saa xewar Fatma keroog bi mu ñëwee ci Maxtaar Ndumbe waaw borom kokki xam nga sëñ Maxtaar Ndumbe moo sañcoon kokki waaw te Maxtaar Ndumbe da doon mag sa sëñ Tuubaa moo ko seereel ni moo nekkoon sangub jamono boo demee ca jasaa sa koor ato fii jawaabi Abdou Latif boobu sëñ Tuubaa defal boppam sëñ Tuubaa mooy seereel boppam ni Maxtaar Ndumbe jamonoom moo nekkoon sang bi moo doon sangub jamono Maxtaar Ndumbe maami sëriñ Saliou la ndax ñoom ay Mbakol lañ waaye boo toppee it saaxeer Fatma moom ma lay wax daa ñëw ci Maxtaar Ndumbe ni ko damaa bëgg a tuub donte ci diine laa nekkoon ni damaa bëgg nga yeesal sama tuub
mu ne ko foo dëkk mu ne ko Kajoor mu ne ko ñaata dëkk nga yilif mu ne ko yilif naa la tool ci fanweeri dëkk ak ñaar te ñëpp samay waaw la ñuy wuyoo di bàyyi samay tere ku ma ci wax defal nga def ku ma ci bàyyil nga bàyyi dëkk yi ma wër yëpp man saa xewar Fatma mu ne ko boo demee na nga taxaw buntu kër ku nekk nga yalwaan fa moo ko loolu waaw xanaa loolu mooy sippil sa daraja waaw ñoo xam ni yaa la ñuy yilif yow la ñuy déglu tey nga àttana taxaw ci seeni buntu kër di yalwaan mu ne ko boo demee nga taxaw ci buntu kër ku nekk ci ñoom nga yalwaan nga taxaw fa yalwaan waaw mu def ko moom it mu nekk woyof buntu kër ku nekk mu taxaw def ko moom nag moo sañ ci dëkk bu ñuy wax Cilmaxa Mbakol waaw Cilmaxa Cilmaxa xam nga lan moo tax mu tuddee ko Cilmaxa mooy silmaxa naa ci lépp lu bon allahu akbar maxtaan lu mbay silmaxanaa maanaam xam nga ci lépp lu bon rek maanaam daal du ma gis dara lu bon daal mënu maa gis dara lu bon léegi tuub naa lépp lu bon lu ma daan def bàyyi naa ko moo tax mu tuddi dëkk bi Cilmaxa léegi nag pour wax la ni diggante Cilmaxa ak dëkk yooyu yëpp ci ginnaaw sa xewar Fatma ci lañ commencé nag diina ji di fa jolle bu baax a baax nga xam ne ceddo gi ci la leen wan ginnaaw ñu commencé nag di dund diine allahu akbar léegi nag Serigne Saliou laa bëgg wax kan mooy ay waajuram mu jigéen nag fa mu bokk ak Serigne Saliou mii ñu yàlla jox fu mu ko jëlee ma la ko wax léegi nag gis nga soxna Fatou Jaxate mii waajuram mu jigéen waaw soxna Fatou Jaxate sëñ Modou Asta moo ko jur waaw sëñ Modou Asta Jaxate bu dee waajuram jigéen soxna Jang Silla Libaas la tudd dégg nga waaw soxna Jang Silla Libaas mooy waajuru soxna Fatou Jaxate soxna daanaa ci nettali benn luy tubaab naan anecdote xoma anecdote waaw ci nettali tey professeur mi ngi fi lu la jaaxal ni mu ko waxee noonu la de lu la kii sëñ Cheikh lu la jaaxal ci français rek yàlla dogal na professeur ngi fi waaye rek sëñ Cheikh bu ñu demee ba ci kanam sëñ Ablaye moom tey solennellement laa koy woo ndax am na lu ko lié ak sëñ Saliou da koy nëbb nag waaw sëñ Ablaye Diop daa war a ñëw dana dugg si fii ci studio bi nettali nu jaaram ak sëñ Saliou insha allah gis nga sëñ Cheikh soxna Jang Silla Libaas dafa am bis sëñ Modou Asta mi borom këram maa ngi nettali histoire boo xam ne soxna yëpp bëgg naa ñu diglu ko góor ñi nag mën nañ koo diglu waaye soxna yi ci ëpp solo waaw sëñ Modou Asta xëy suba jox soxna Jang Silla Libaas ak ginaar ni ko toggal ma ko nga indil ma ko ca tool ya la ilaha illallah soxna si togg ginaar gi ba muy bëgg a ñor la ca njëkk a ñor moom soxna si baayam ñëw fa ci kër ga diglu lu baax li muy wax baayam moom ku ñuy wax Baye Libaas sëtu Maxtaar Ndumbe la ndeysaan Baye Libaas bi nga xamee ni yàlla dimbali na ko mu ñëw ci biir kër gi bi mu egsee ci kër gi daal di nuyoog soxna Jang Silla mi nga xam ne doomam la ndeysaan bi mu nuyoog moom soxna Jang Silla daal koy fay mu ne ko dama fee jaaroon di leen nuyu rek ana sëñ Modou mu ne ko sëñ Modou de daa dem ca tool ya ndeysaan waaye boo néggandikoon tuuti léegi mu wàcc moom sax laay defaral xéewal gi ngir yóbbul ko ca tool ya ndeysaan Baye Libaas ni ko kon bu ñëwee nga nuyul ma ko dama fee jaaroon di ko siyaare mu ne ko déedéet bàyyi taxawal am na lu mu xéewal gu mu doon defar te bëgg naa nga barkeelu ci ndeysaan daat cee jël as morso su njëkk a ñor daat koy jox Baye Libaas mu barkeeloo ko waaw gis nga ba ginaar gi ñoree ba lépp yemb mu def ko ci bool yenn ko dem ba ca tool yi taajal ko sëñ Modou Asta ndeysaan sëñ Modou Asta ibbi bool bi gis ni ginaar gi manqué na waaw doy na waar nag ginaar gi manqué na ndax moom ginaar gu mat la joxe woon ndax ba muy joxe moom lu mat la joxe woon mu ni soxna si mbir ngi bëgg am ginaar gi daa mel daa tóol waaw Allahu akbar mag ñaar ñoo seen li wax xoolal loolu teggin la daa mel ni daa tóol waaw mu ni ko wax nga dëgg de ci suba de sama waajuru góor moo fa jaar la ca njëkk a ñor moom laa ko jox ngir bëggoon mu barkeeloo ko ndeysaan sëñ Modou ni ko ginaar gu mat laa la joxoon maanaam foofu moom si sa goro ci ginaar dana doy waar waaw waaye sëñ Modou ni ko ginaar gu mat laa la joxoon daal di yam foofu nopp jàpp ñàmbaram soxna si it mel ni kàddu gi da koo jam waaw mu dëgg ay tànkam dellu kër ga bi mu egsee ci biir kër gi daal di jaar ci buntu sarale ba xam nga dëkk yi day am buntu sarale waaw ndeysaan mu jaar ci buntu sarale ba daal di dem kër Libaas kër baayam mel ni daal ko fay waaw nga xam ni kër yi sorewuñu lool
bi nga xamee ne dem na bi sëñ Modou wàccee daal di laaj ci soxna si ñu ne ko daa mel ni daa dem kër baayam ndax nii la jaar. ndeysaan. sëñ Modou tàpp tànk yi soxna Jeng Sil la bi mu egsee kër baayam dañu ko waa yow de sorewuntun ay tànk léegi daa jógee sa kër bi. ana lu la tax a jóg mu ne ko du ma ko nettali mukk lu dul ba sëñ Modou daf maa fekk fii. ndeysaan. waaw day bañ wax ci loo xam ni. maanaam nettali gi day ëpp wala yooyu. moo tax mu ne ko dama ko nettali mukk lu dul ba sëñ Modou damaa fekk fii. laa ilaaha illallah. bi sëñ Modou egsee ci kër gi kër libaas. daal di nuyoo bàyyi libaas. daan ne ko ana soxna Jeng mu ne ko moom de mi ngi ci biir. bi mu ñëwee it laaj naa ko ne ko loolu indi mu ni du nettali li ko indi lu dul ba dangaa ñëw yow. yaa ngi dégg. bu baax bàyyi libaas daan ne ko soxna Jeng gis nga li muy mere borom kër bi yëpp soxna yi nañ diglu. sant borom këram la yooyoo. waaw. oh. suñu soxna yi bu ñu la meree. yéexee. àjjana dañ la daan wooweeg firdaws ak yooyu dañ koy teg ne di la wax seex. waaw. wala ñu woowee la sawara sax. suñ jóg nga ni. sawara de boobu. yàlla mi tiim seede na lool suñu soxna yii. maam ku la ci woowee turu neex ñii naan la bànneex ñii naan la àjjana ñii naan la firdawsa ñii naan la koko banee ñi ya ci aju. bu nu meree nag xam na ne bu ñu meree tur bu ñu xalaat ne bu ñu la ko waxee nga mer ñu wax la ko. xam nga lu ma sama baay waxoon. bi may takk soxna dafa ni ma kaay ma yeb la. yow lañ yeb. waaw. ma ne ko mu ne ma jigéen. dalay tooñ ba noppi njëkk laa mer. dëgg la de. waaw sama baay bi daf ma ko waxoon bi may takk ni ma dalay tooñ. ba noppi njëkk laa mer. ni ma it day yor ñaari mbuus. benn gi da koy bënn ca suuf ga. lu baax loo ko defal mu def ko ci mbuus mu bënn ma. lu bon loo ko defal mu def ko ci mbuus mu baax ma bu la meree ni la mosoo maa defal dara wan la mbuus mu bënn ma. si kuul si ñëpp laa da ko waxoon sax. ma ngoog yooyu bokk na ci yi nga xam ni xaw ma man sama baay day mag. suñ baay Modou mii xam na ko. ba may takk soxna loolu la ma yabe woon ni ma nag loo mën a góorgóorlu nga def ko te muñal ko ndax ñoom dañ lay tooñ ba noppi njëkk laa mer. déet dañ lay tooñ njëkk laa mer duñ la gërëm duñ la yërëm. ma ngoog waaw ma ngoog kon jeex na àggaleel. mu ne ko. soxna Jeng mu ne ko jaxate. oh. mu ne ko ñëwal te indaale ndox waaye xoolal li muy mere borom kër gi bi mu ñëwee bi mu indee ndox li seex. ci tànki borom kër gi la sukk. moom soxna Jeng. waaw te da koo meree kat. ndeysaan. daal di koy jox ndox mu naan bu noppi bàyyi libaas ne ko waaw yéen ñaar lu ngeen jotee. sëñ Modou moom sëgg ndax bu soxna si moom bu nettalee li xew moom. Gàcce dina am. ndax si sa goro ci ginaar tamit kenn mësu koo gis. sëñ Modou sëgg rek. soxna si ne ko bàyyi kii de li ñu jotele du dara sëñ Modou mii daa baax rek. ndeysaan. ki suba da nga faa jaar fekk may togg ginaar ma am lu ma ca dagg jox la ko. te moom moo ma ko doon toggaloo la ci des mu yóbbul ko bi mu ko ibbee nag mer jàpp ko ndax nee na ku toll ni sa baay ñëw fi jox ko ginaar gi yëpp di ko jox as tuuti. ku toll ni sa baay ñëw fa. joxoo ko ginaar gi yëpp xanaa di ko jox aslëf nee na loolu la ma mere. laa ilaaha illallah. xam nga wax ji moom xaw naa sëñ bi sëñ waaye da koo defar. sëñ bi garaw na de. dégg nga. waaw dégg nga soxna si li mu wax. waaw bàyyi jote wuñ dara sëñ Modou daa baax rek man kay xam naa maa doy waar. waaye ci suba dafa jaar nga mu may doon toggaloo ginaar nga jaar fa la ma ca dagg jox la ko loolu daf koo metti lool nee na lan moo tax jëluma ginaar gi yëpp jox la ko xanaa ma koy jox as daggit. ndeysaan. sëñ bu xooloo mbaax gi. bàyyi libaas ni ko. sëñ Modou man xam naa ni yéen a ngi ma ëpp ginaar. so cofeel ci man wérantiwuma ko. daa ni ko loolu kese la yéen daal di ngeen a xorom tal leen loxo yi ma ñaanal leen. bi mu leen ñaanee bi ñu génnee sëñ Modou daal di jël loxoom gàcc ko soxna si ni ko maa ngi giñ ci yàlla ni nga ma siggalee fii ci sa kanamu waajur ci kanamu yàlla. di nga jur lu ñëpp tudd ci kaw suuf. ndeysaan. allahu akbar. baat bii. sëñ Mamor Anta Sali waxoon na ko soxna jaar. waaw ci sàkket ba. kon bii yee ko ñaareel. bu ngay sampal sàkket ba dana ko xeer bii nga téye nii. waaw nekkul woon sàkket bi laay samp waaye yow laay sampal ci kër gi. allahu akbar. yow laay sampal. dama bëgg nga yor loo xam ne ñëpp koy digg ci kaw su wax ko soxna jaara. maanaam ñaanu borom ijaaba ku yàlla gërëm. def ci ndànk. bu ko waxee ba noppi day fulandiku day jëm ca kaw a kaw a kaw. dëgg la te lu àddunay gën a dox muy gën a jëm ca kaw. moo tax mu ne ko di nga jur lu ñëpp di tudd xoolal ñi mu jur ñëpp dañ leen di tudd nag soxna soos. laay laay la sëñ Amsatu Jaxate moo ci njëkk. waaw. te xam nga ni mel ak sëñ Tuubaa sëñ Amsatu sëñ Tuubaa dëgg la. soxna Faat Jaxate mi moo ci topp. moo topp ci sëñ Amsatu. waaw sëñ Alsaan Jaxate. sëñ Alsaan Jaxate sëñ Balla Jaxate. ak sëriñ Mbàkke Jaxate. ñooñ la soxna Jeng li libaas am ak soxna Marema Jaxate woo juru sëñ Abdou Lahad sëñ son waaw ndeysaan ndeysaan. kon ñaan gi bal la. daa bal la de. waaw bal la ndax sëriñ Tuubaa ci boppam
sëñ Modou Asta doyloo gi mu doyloo sëñ Touba bu tax mu jël njabootam gépp jox sëñ Touba bi muy jox sëñ Amsatu sëñ Touba boobu sëñ Amsatu gone la liir la. kon sëñ Amsatu lañ njëkk a joxe maanaam soxna Faat Jaxate ak ñooñu. ñoom sëñ Amsatu lañ njëkk a joxe addiyee. waaw ngir mu muritu ci daara ji sëñ Touba ne ko daa teel yóbbul ma ko. bi mu jógee ci géej gi daal di koy woolu maam Thierno pour mu indi ko soxna Faat Jaxate. waaw mu denc ko. ndax yàlla da koy xamal ay góor yàlla yu war a ñëw ci moom di ko tànnal ay soxna yu ñuy jaar. moo tax mu jël sëñ soxna Faat Jaxate. man nag xamal lu ma yëm. sëñ Touba moo ma yëm man. sëñ Touba mi mën a xam ay góor yàlla yu war a ñëw ak ci yan façon soxna lañu mën a wàcc. yéem na ko dul yow sëñ Touba. sëñ Touba ku mu dul mën a doon yéem na ku dul yow. barke borom Touba. dafa am sama benn wóllare fii Pikine gii la dëkk. tey suru asir lay jàng kër sëñ Touba gii Lansar. waaw di jàng tey suru asir ba mu yàgg mu toog. fas ci xolam daan ni dinaa ko jàng tey ba yàlla wan ma góor yàlla yi àndoon ak sëñ Touba tey wala du ma fi jóge. te ñoom buñ ñëwee ak ku mën a ñëw du ma soppi sama tànk sama toogin. waaw nee na may durus bu jeex ma teg ci beneen ma jékki-jékki gis ñi àndoon ak sëñ Touba di ñëw ci biir kër gi ci biir daara ji. allahu akbar. waaye nee na ma dogu ci ni. du ma soppi sama toogin te du ma wax ak ñoom. nee na ma koy def ba mu yàgg ma seen njaag di ñëw. waaye nee na bi sëñ Touba ne tëll damaa afale. waaw nee na ma li bëri jug taxaw sëñ Touba ni ma ak ku mën a doon bu ma ñëwee nga soppi sa jotaay. nee na sëñ Touba wax rek. wallaay. ma ne ko mënu woon a yeggale sa jotaay rek. déedéet mënu ko yow tam. ma ne ko kooku ak ku mën a doon leen saa yi nga dégg ñu ni diw daa baax bu sëñ Touba ñëwoon di soppi jotaayam loolu amul. laa ilaha illallah. sëñ Touba ku mu jug nga soppi sa jotaay. ak ku mën a doon bu mu billahi lii sëñ Mountakha nettal na ko. vidéo bi sax siiw na nee sëñ bi daa ñëw mu ne bërit fi mu toog nee na di ko nuyu waaye lenn daal la am lu ko naqare tam fàtte ko mooy dindi mbaxana mi. ndax tiit te nee na ndax tiitaange. dindi mbaxana mi daal mu rocc loxo. waaw parce que ba mu koy wax ni ko maay sëñ Touba yaay sëñ Touba mbaxana mi moom xam na ni moom warul denc boppam. sëñ Ba te ngaa nuyool sëñ Cheikh Agre. waaw alhamdulilahi rabbil alamin. waaw. alhamdulilahi alladi jaala taqwa libasa salihin wasalaatu wasalaamu ala man anqazana min nawmil jahli wal ghaflat sayyidina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa ridwan wa tamkin. alhamdulilahi alladi yusalli ala nabiyi al muntaqa al musalli. salla wa sallama alayhi llahu fi al ali wa sahbihi wa wala. wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. wa dhakki lubbi waftahan rabbi liya fathan mubinan laa yura li misliha. ñu ngi am mbégte bu baax. sëñ Cheikh Seck fi sëñ Cheikh say Assirou tolloon daanaka. mënoon naa wéy rek. waaw day wéy. ndax am solo gi mu am solo macha allah. day wéy de. gannaaw ba ñu ko nuyoo te jox ko wàccuwaayam. di nuyu Cheikh Moustapha Dieng mais. moom itam di ko jox wàccuwaayam waaye di nuyu mbooloo ko nga xam ni. ñoom mooy ñooy personnel rajo bi yi nga xam ne yàlla dogal na léppam dara génnu ci xaadim rasul. di nuyu jëwriñ Ahmadou Mbacké yi fay ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool. te dolli ko wér ba lii nga xam ni parce que yéen a ko liggéey lislaam lépp mu fekke ko. waaye di nuyu jëwriñ sëriñ Abdoulaye Diop ndongo yi. ak mboolem personnel bi góor a jigéen mag ak ndaw. macha allah. mu mel ne émission bi am na solo lool ci sëriñ Saliou Mbacké. ndeysaan bii ñu toll. fii sama waa ji tolloon nga xam ne loolu moo wax ne njaag moom. képp koo xam ne yàlla dogal na mu teew sa kanam ku mu mën a doon. faaw nga soppi jotaay. faaw nga soppi sa jotaay. te loolu la yàlla dogal ci moom. dëgg la démb rek maa ngi wax ak sama benn wëllëre boo xam ne. ma ne ko man bokk na ci ki ma gën a jaaxal ci àdduna. mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. yaa ngi démb loolu laa ko wax. yaa ngi ñëpp mooy li Cheikh wax léegi di. fekk am rakkam boo xam ne daf ma doon wërloo benn bayit Cheikh. waaw bayit bi wax na ma ko presque ñaari at xaw ma ñetti at mënumaa fexe ba xam ban xasida la ne. allahu mooy baarik lana yaa man bi durriya zahab fii naa wa fii jumlati maa lanaa tahab. man daal maa ngi su ma jumul bi ma ko gisee xasida gi mu nekk yàggul. ci ay fan la toll wala ci weer. tam moo tax loolu wax ne mat ñetti at. te wër nga ko ba sonn ci xasida wër naa ba sonn xaw ma fu mu. dugg ci diiwaan yi laajteloon naa ko. moo lay wan ni. waaw sëñ bi 7 tonnes 500 yi ñuy wax ni. moom la bind démb sax loolu ma te xam nga tax nga xam loolu Cheikh. nee na daana bind mbind. waaw bu ko bindee ba noppi suñu am satu mii mu nekkoon mu fekkoon mu ne. nga xam da ko daan wooloo. di ko jox. bu waree génn mu ba ci muqaddimatul am daax bi. dana ko soo am nga ndigal bu fekkee mën nga ko wattu léegi. pour mu génn. waaw suñu am satu ku mat a sant. kenn du moom suñu am satu bu fekkee mën nga ko wattu léegi. sottiwaat ko léegi bu dul loolu. day dem mën naa ko.
noonu mu ko def fexe ba wokkal muqaddimatul amdaax allahu ca saasa te xam nga dégg nga leen ci wax waaw yu bashiru kal baaqi bi xatti karamatan adil mari zana yi boo ko doon donte ab yéefar la bu faatoo nga di ko jàngal ba toll foofu mën na tax mu am njégalal yàlla allahu kon akbar loolu amul lu ko gën a rëy ma nga noonu bu ko defee kon day yéeme sëñ Cheikh waaw sëñ Baye Modou ñoo ngi ñëw foofu de yow béy di moom ñoo ngi ciy ñëw yaag sëñ Moustapha waaye sëñ Cheikh yaa ngi woon ci bi nga xamee ni soxna si yàlla dimbali na ko ba sëñ si kii jaxate sëñ Modou Asta Jaxate waaw ñaanal ko mu am ci ñooñu nga xam ne ñoom nga lim léegi wallaahi kenn ku ne ci ñoom wax dëgg yàlla daraje góor yàlla nga yor soxna it boo leen xoolee xam ni duñu maanaam kenn du ñoom ay royukaay lañ ci lislaam waaw bu ko defee léegi xam nga tey jii sëñ Mbàkke Jaxate moomu waaw nga xam ni moo daan nekk ak sëñ bi lu bëri daanaka mën nga ni bëkk néeglu sëñ Tuubaa da ko daan tëjuwaaleel sax daal ko wax naan Mbàkke Jóob foo ma nekk may naa la nga fekk ma fa dëgg la yaa ngi dégg maanaam Mbàkke Jaxate ci boppam sëñ Mbàkke Jaxate waaw nga xam ni ñu bëri nañ ñu nekkal ñoo xam ni soxna si mooy seen waajur léegi nag mu des soxna si bi mu waree ñëw ci kër gi maanaam ñu jël soxna Faatu Jaxate dénk ko Xaadimu Rasuul yaakaari jaam ñi cey mu denc ko sëñ Saaliw am na ñu bokkal soxna Faatu ñu bëri da ngeen jàpp ne sëñ Saaliw moom càppaacoli la ci waajur wu jigéen waaye am na ñu bokkal waajur wu jigéen te nag daf koo nduróole ak sëñ Tubaa waaw sëñ Tubaa ñaar la bokkal ñu góor ak kenn ku jigéen sëriñ Saaliw ñaar la bokkal ñu góor ak kenn ku jigéen sëriñ Tubaa sëñ Abibu la bokkal sëñ Moor Jaara ak soxna Faatimatu Mbàkke waaw sëriñ Saaliw sëñ Abdou Xuddoos la bokkal ak sëñ Abdul Baaxi ak soxna Taahira Mbàkke waaw soxna Taahira ñoo nekk xuru Mbàkke ñu ngi xuru Mbàkke waaw dem naa ba ci seen barab xam nga soxna si nag bi mu ñëwee yàlla da koo mayoon doom ji mu am du toog waaw day teel a wàcc te sëñ Saaliw yàlla defoon na ci yaram bi mu bëri lu muy jagati soxna si ñëw ba ci sëñ Tubaa ni ko damaa bëggoon nga ñaanal ma sama saalihu mii mu gudd fan sëñ Tubaa ni kon ab jullit du jàmbat moom tawhiid moom fi mu nekk na nit ñi nekkuñu fa waaw sëñ Tubaa waaw ndax moom gisul ni daa gis ni lu am yàlla la lastu ufawidu ila gayril jalil amri wa ma faala bi fa huwa al jamil mi ngi noonu sama mbir du ma ko jooyal ku dul yàlla ndax yàlla lu mu def rek mooy li rafet mu ne ko bàyyil jàmbat bi lépp teg ko ci loxo yàlla mi la ko joxoon boo ko jëlee gërëm ko te sant ko yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta faridan wa sabru mi ngi noonu waaye nag tolluwaay boobu du ñëpp fa toll de loolu tolluwaay boobu daa yéeme waaw tolluwaay boobu moom dafa yéeme waaw moom dafa yéeme moom moo tax sëñ Tuubaa fa la tollal sëñ Moustapha léegi nag bi nga xamee ni nekk na sëñ Saaliw yàlla dogal mu dund te nag sëñ Saaliw damay wax ni njabootu sëñ Tuubaa ji ñu ci gën a gudd fan ci la bokk ñaare ko ci gën a gudd fan ñu ëppalee at sëñ Fàllu ak soxna Faatu Ja soxna Faatu Ja waaw ñii daal ñu xaw a ñoo ko ca ëppalee at mais ku dul ñoom moo la ëppee at waaw ci njabootu sëñ Tuubaa gi te moo ci mujjit waaw te mag na ci ñu bari nag waaw sëñ Abdou Khadre rek ku ci mag ci li ngay commencé ci sëñ Abdou Khadre ñi ci suuf ñëpp sëñ Saaliw leen mag waaw xam nga léeg-léeg di nga dégg ñu ne Cheikh Mahamadul Mourtada mooy caat waaw maanaam mooy caat ci ñi toog waaw ci ñi ñu gis ci ñi ñu gis sax nag waaw waaye sëñ Tuubaa am sëñ Mourtada amoon na yeneen ñaari rek yu góor waaw c'est defe naa mu tuddati sax mooy ñu ne xuru Mbàkke boo demee xuru Mbàkke la fa nañ ci njaboot sëñ Tuubaa daanaka mën nañ fukk xanaa fukk ak benn waaw fukk ak benn ñoo fa caat tëdd ci ñi toog waaw nga xam ni ñooñu ñi ngi xuru Mbàkke ak lenn ci ay soxna sëñ beeg sëñ Abibulaa mi nga waxoon sëñ Mbay Jaxate waaw mbaa xam nga ni xuru Mbàkke am na doomi Cheikh Ibra yu fa ne bari na dem naa ba foofu siyaara leen kër Cheikh Ibra gi ci xuru Mbàkke fa lañ leen denc ci biir kër ga waaw maa dem ba foofu siyaara leen xam nga sëriñ Saaliw waaw kay waaw Baye Cheikh Ndaw ñu ngi koy siyaara bu baax waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar yéen ñëpp ñoo ngi lay di leen balu àq di leen baal àq di ñaan yàlla sun borom tabaraka wa taala mi yor njéggal tey jéggale yàlla na yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar yu njëkk ak suñu bàkkaar yu mujj ci barkat xaadimul Mustafa ki fi nekk te nekkal fi sëriñ Touba te mate ko sëkk muy Cheikh Mamadou Muntaxa yàlla na yàlla doolee guddal aw fanam te doolee wéral ay cëram di ziyaare ab soppeem ab xaritam ab taalibam Cheikh mii fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina muy Cheikh Amdi Moustapha yàlla na yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram di nuyu sunu kilifa ñun ñëpp di kilifa kër gi
ki nekk ci waar wi di béy te mbeef gi rafet lool te ku béy mu béy ku béyut mu béy ku dox mu dox ku doxut mu dox kooku mooy Alaaji Mbàkke Fay yal na yàlla doolee guddal aw fanam te wéral ay cëram noonu la ñuy ziyaare suñu directeur bu baax bi di sëñ Abdoulaye Diop di ko ñaanal jàmm ak tawféex ak wér ak mboolem kuy liggéey ci kër gi mbaa ngay déglu kër gi jàmmi suñu borom ji fu ko neex da ko fay dugal kon yàlla na ko tasaare ci réewum àddina bi yëpp yàlla na ci Sénégal ëppale jërëjëf xam naa damay war a mel ni sëñ Cheikh Sey rek laa war a nuyu mu yóbbaale ñi ci des ay jëkkoon mbaa ma nuyu sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk koo ci nuyu rek koo ci nuyu rek kon nuyu naa leen yéen ñëpp ndeysaan di leen jaajëfal nag bu baax ci taxawaay bu rafet bi ak taxawaay bu sell bi ñu fekk leen itam ci waxtaan wu yiwe woo xam ne wii day jëriñe àddina di jëriñe àllaaxira ndax waxtaan jegam yaa ngi koy def ci rawatina nag yéen ñi nga xam ne ay borom xam-xam ngeen xam ne bu ngeen waxut ëllëg di ngeen ko lay ak jaam yàlla yi de ndax yàlla da ba mu leen digalee jàngal leen ndax lépp ci coobare yàlla suñu borom tabaaraka wa taala la ngeen xam-xàmmee ràññee kon nag war ngeen di wax ñeneen ñi ci des suñu déggee yàlla fay leen fay ñooña su ñooñee dégluwul dégguñu itam teewut yàlla dina leen fay te du jeexal ca yàlla di fay dara ngeen di waxtaane nag jëmm yu sell rawatina nag ci bés bu sell di kan Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké yaa ngi waxtaan ak moom ba yaa ngi waxtaan ba agsi ci ne ku gudd fan la alhamdulilahi rabbil alamina gudd fan gi yàlla mi moo ko dogal waaye nag dogalu bi yàlla suñu borom bu nekk itam am na ci fu mu koy jaarale Alaaji Fàllilu Mbàkke moo ko tax a gudd fan moom Serigne Saliou Mbàkke Alaaji Fàllilu Mbàkke moo ko tax a gudd maa ngi koy dogal ci nan sëñ Saliou suñu borom dafa dogal mu tawat ba yegg ci lool ñu yeble ndaw ci sëñ Fàllu ne ko sa mbokk mi day dafa tawat te jaaxal nañu lool ba fi ñu toll sonn na am na nag ay kilifa yoo xam ñëw nañ ñu ngi dend ak moom boobu itam la des ca ngir dend ak moom ñoom daanaka dafa mel ni dañ ko doon xaaru rek ngir mu noppaliku ba sëriñ Fàllu ñëwee daal koy yëkkati xool ko daal di ne soxna Fat Jaxate toggal ma ab laax ci nu mu gën a gaawee ñeneen ñi neeneen laax la ñeneen ñeneen ruy la waaye nu mu ci mën di doon xeetu dugub la toggal na ko daal toggal na ko mu ne ko ci nu mu gën a gaawee nga def ko suñ borom dogal mu daal koy toggal bi mu ko toggalee ba ñëw andi sëñ Fallou daal koy teg ci wetam daal ko ne Saliou jógal sëñ Saliou mënut a jóg ndax booba ñu ngi doon xaar mag ñi ña fa desoon ba sëñ Fallou ñëwee leen génn waaye ba sëñ Fallou ñëwagul dañ doon yaakaar ne moom daanaka dogalu su yàlla suñu borom rek loo ci des mu di ko xool ba mu yàgg daal di tàng jox ko ne ko naanal sëñ Saliou mënta naan loolee mu jàll sëñ Fallou di ko ga naanal xam ngeen ga da ñu ngi ko bëgg xam mooy ngay yow di ko sexal daal maanaam di ko sexal ak yooyu ci ki nanguwut a lekk xam nga ki wéré di daanaka bari na loo xam ne lii loo koy forcé ngir mu lekk ko ngir mu wér sax kootu yow mi koy forcé yow lay mere bu doon ne ndaw la dañuy téye gémmiñ gi ngir di ko xool ngir mu jàll waaw sëñ Fallou di ko ga ne ko naanal mu naan kook soosa ba mu jeex sëñ Fallou dellu ko joxaat beneen ne ko naanal benn bi rek a ci des naan ko rek mu jeex mu daal koy naan mu dellu ko ne naanal benn bi rek ci des noonu la jàpp ak moom ci gàttal ba mu jeex ba mu jeexee sëñ Saliou nee na bisub keroog laa mujjee yëg lu may metti ci sama girub dund ci mettitu sayid maa mi soxna May Karim sëñ Fallou ne leen kii dafa am lu manqué ci moom mooy ñàkk a nelaw ak xiif doomi sëñ Tuubaa la waaw nee na ci biir loolu mu sëñ Fallou toog demagul mu seen soxna si dem ca saako ba di natt dugal loxo bi jàll ba sori mu ne waa kee lu muy def ne mu ne ko njël lay natt dama ne njël lay natt mu ne ko sàqum sëñ Saliou mii de sàq si ngeen dem nii bay natt njël di dugal seeni loxo yegg ca suufu saako ba maa ngi leen di xamal ne balaa toog ab diir dana fi yàgg dana wér te it ñun ñëpp xam nañ ne dana fi yàgg dana wér te it nag sàqam si dina la jaaxal sëñ Saliou moomu ca càq soose mboolem ku mos a nekkal sëriñ Touba wala nga di taalibe wala nga di koo xam ne kii bokkoon nga ci njabootug sëñ Touba ci magi kilifa yi sëñ Saliou jox na la dugub ba noppi dese dugub loolu dëgg waaw jox na la dugub ba noppi dese dugub ak gerte te loolu mooy la sëñ Fallou waxoon booba sëñ Fallou mi ngi doon xamle kéemtaan yi nga xam ne am na ci kii nga xam ne moom la ko yàlla jagleel sëñ Saliou yaa baax Baye Cheikh waaw xam naa nag Baye Cheikh loolu sam nuyoo la de toogal ba ci kanam naa leen kii rek su ko defee
ngeen bàyyi liggéey bi sëñ Cheikh Baye Cheikh daal tubarkalla moom daal xam naa ni ndax yéen ñëpp lu ngeen fi lu ma fa war a wax rek yéen a ma waaye toogal tuuti dañ laa soxla ba ci kanam yow mënoo dem mag mënul ñàkk ci ab jataay mënut a ñàkk Baye Modou mënul noonu ñu ngi koy jaajëfal sëñ Cheikh waaw Baye Cheikh di ko ñaanal jàmm ji sax dàkk Baye Modou Diop waaw maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax ndeysaan di ko ñaanal it yàlla doolee guddal aw fanam te amiin yaa rabbal alamin amiin yaa rabbal alamin amiin danoo tase ci bërëb bu sell di bërëb bu yiw bërëb bu yiw boobee ñu tase maa ngi leen ciy bàyyi loo xel bu baax a baax rajo ay fiil la fiil yii nga xam ne moom la yàlla dogal mu jaar ci tubaab yi ba ñëw ci sunuy loxo nanu boole waane ba mu ñu tàqale dëgg la nanu boole waane ba mu ñu tàqale nañu boole waaye bu mu ñu tàqale waaw rajo dafa fiir ndeysaan te am na loo xam ne ko directeur boo ko nangul ci loolu lay continuer dëgg la man rajo bu ma nekk ku ma neex tudd dëgg la rajo Aliou Thioune ci la suñu borom dogal moom mii ñu tase ca conférence u sëñ Abdou Khadir Jili Samba ma jël ko fa mu am lu mu waxtaane lu am solo te keroog boobee la ma doon jàllale maa ngi ko doon jàllale ci Lamp Fall ndeysaan yaa baax tey it fi studio bi dalal naa fi directeur Baydi Thioune ak ñoom ña fa bokk ñëpp kon su ma neexoon dem fa tey ndeysaan sa kër la moom sa kër la waaw kon nag ñu ngi lay ñaanal yàlla dolli la jàmm dolli la xéewal dolli leen daa baax nee nañ ku am gan da ngay tëraale déedéet mbaa nga bokk lal bi yaatu na bu lal bi yaatoo wàcc ci suuf lal bi yaatu na da koy ganale Cheikh ne ko lal bi yaatu na daa bëgg a daw ma lal bi yaatu na kërug lëmm la bëri nay nekk bëri nay lal ay ci sëñ Cheikh ñu ñëw ci gan ak jamono gi bala ngaa dem rek waaw gan ak jamono gi su ko defee jox Baye Modou jox sëñ Moustapha ndax plateau spécial sëñ Saliou la ñu wax maanaam ngir wax la fi mu jaar gisee Baye Cheikh bi nga xamee ni sëñ Saliou war naa gën a jamono foofee ca njaareem ci boqaatul mubaaraka yi may wax nii yëpp nag day am loo jeexital ci gën ak jamono mooy ci bis bu leer la gën a jamono ganewul leer xam nga yenn saa yi bis yi day lëndam waaye sëñ Saliou ci fukki fan ak ñeent ci diggu tabaski la gën a jamono xam nga loolu badru yaddi la waaw fukki fan ak ñeent ci bisu bi ci maanaam ci diggu tabaski muy zul hiqda kafe gi ñëw na de kafe gi ci zul hiqda xam nga zul hiqda sëñ Cheikh waaw daa bokk ci al ashurul hurum waaw zul hiqda zul hijjati muharram ak rajabul fard daa beru moo tax am daa bokk ci weer yi nga xam ni waaw weer yi sunu borom gënal ci weer yi la allahu akbar jël micro bi yow ma xalaqa samaawaati wala inna iddata shuhuri inda allahi waaw isna ashara shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samaawaati wal ard minha ashurul hurum minha ashhurul hurum waaw taw kay xam nga ni maanaam te sëñ Tuubaa wax na ni sax maanaam gis nga zul hiqdati daani muharram zul hiqda daani zul hiqda zul hijjati muharramu wa rajabun fardun suhurul hurum ndeysaan loolu sëñ Tuubaa wax day wax ni maanaam ci weer yi waaw yu ñu war maal yi kenn du ci xeex ci jamono njëkk ji ci daaw ci xare du ñu xeex du ñu xuloo damay wax ni weer yi bu ñëwee sax ku tooñan sa mbokkum jullit war nga koo baalu àq ñeenti weer yi ndeysaan ndax bokk na ci weer yi yàlla gërëm nga xam ni da ciy wax nit ñi ne leen da ngeen teg ngànnaay wér ko bu leen xuloo bu leen xeex léegi nag benn ci weer yi ci la sëñ Saliou gën a sëñ Saliou gën a jamono muy zul hiqda muy diggu tabaski fukki fan ak ñeent allahu akbar muy xam ne weer yi day leer naññ nekk ci digg bi ci la sëñ Saliou gën a jamono tombeek 22 septembre 1915 waaw bu dee ci hijjire yi 1333 1333 ci hijjire ya bisub àllarba ñii nee nan 14h22 28 minutes 14h28 minutes ci date bi ci heure bi sëñ Saliou ci la gënee jamono ndeysaan 22 septembre waaw yaa ngi dégg bu dee ci hijjir 1333 ci la gënee jamono ci bisub àllarba ci fukki fan ak ñeent ci diggu tabaski waaye sëriñ Touba da cee def lu yéeme mooy lan sëñ Baye Modou sëñ Touba bi sëñ Saliou gënee jamono ci njaareem ñu ne ko soxna Fatou Jaxate am na gan daa jël kayit bind ci as-saaliha maa salaami allazi yu saxixul amal as-saaliha allazi yu kammilul amal wala ci Nuuru Dayaan la nekk xanaa as-saaliha allazi yu kammilul amal loolu sëñ Touba bi mu koy ñaan xañ na yenent bi sallallahu alayhi wasallam sa buur bëy di ci moom lay jëm li mel ni yaa faadilan fadlahu xalaaxu loolu day tombe waaye ci yenent bi lay jëm waaye day delluwaat ci njaboot gi ndax njaboot gi suñ yenent bi la leen tuddee ndax am na ko mas a wax benn naar ni ko dégg naa yent yàlla Saliou lañ la tuddee yent yàlla Saalix wax ko sëñ Saliou ni ko déedéet ku tedd gi mi ma tuddee yenent bi ni ko Muhammad la ma tuddee ndax Muhammad turam da cee bokk as-saaliha waaw mu ne ko kon as-saaliha la ma tuddee
daal di koy jox Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ni ko boo demee nga tuddal ma te tuddee ko tur woowu as-saaliha. waaw Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana ñaanal ko gudd fan ak ko wér ñaanal ko mu yàgg fi doon jantub jamono buy leeral jamono abqaa lanaa bi fadlihi saaliha baaxin lanaa jaade bihi saaliha abqaa samsan fi sama dahrihi yasqalu minhu wajhuhu kaaliha kon loolu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko wax abqaa mukkimilan lahu wa hadyuhu mubaarakan musaxaxan faaliha ngir ñaanal sëñ Saliou ndax boobu comme soxna si doom ji mu am du toog waaw mu ni yàlla nag danga ko desal jamono mu gudd fan loolu xanaa sëñ Baye ma dig ñu ko firil moom. waaw waaw ay tam nga xam ni waaw sëñ Moussa Ka sax deel wax mu koy firi abqaa lanaa bi fadlihi saaliha baaxin lanaa jaada bihi saaliha sëñ Makhtar Ngom mi ñu doon xaar agsi na sax mi ngi noonu. maa ni abqaa lanaa xam loolu mooy ak des lay firi bëgg sëñ Saliou des fi abqaa lanaa yàlla na ko yàlla desal ci ñun abqaa lanaa bi fadlihi saaliha kon baaxin lanaa jaada bihi saaliha daa bëgg wax ni yàlla mi ñu may sëriñ Saliou yàlla moom yàlla na ko fi desal amin na dem ne waaw ne doon waaw ci benn sëñ Makhtar Ngom na sopp na bi waaw ma ngoog ma ngoog al Muxtaar xam nga kon kooku de mooy suñ tànn kon wane na ni sëriñ Saliou ko fiy des la moo tax sëñ Moussa Ka dafa naan mbooleem li dooni saalihin ci sowu jant mbaa feneen yàlla na saalihu di seen jant bu tiim waa xarnu bi allahu akbar loolu sëñ Moussa Ka wax ci xarnu bi waaw léegi sëñ Saliou day nekk kon jant bu tiim waa xarnu bi léegi bi ñu ko dippee turoo muy saaliha waaw jërëjëf lañ ko war a defal ci jamono yi tuut tàkk yëpp ñu defal ko ba mu war a daal jàng dinañ ñëw ci njàng bi bu bàyyi moo dugg see ci bayit yooyu ak leeral geeg tur léegi tur beeg yooyu léegi nag sëñ Baye sëñ Modou Maxtaar nuyoo ma ngoog sëñ Baye Modou ab xaalanaa jooju lan bëgg bayit yooyu nga baaxee ni ko ni ko sëñ Modou Lo Dagana waxee waaw jërëjëf sëñ Makhtar nag mën naa nuyoo sax bala nga ko wax na sëñ Makhtar nuyoo bismillah tafaddal ya Cheikhul Makhtar waaw أعوذ بالله السميع العليم ndeysaan من شر الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرني بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد المتين المكين وعلى آله وأصحابه وخير خدمه وأسناه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك اللهم لما لا نعلمه ببركة شيخنا أحمد القديم رضي الله عنه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki téléspectateurs yi te auditeurs yi nga xam ne ñoo ngi déglu maa ngi leen di nuyu waaye bala maa nuyu ma tàmbalee ñi ma bokkal plateau bi fekk leen ci barab bi te man na maa wax ni sama jëmm laa fi fekk ndeysaan walaay ndax sama rakk ji ma woo di sëriñ Cheikh Seck ñàkk sikk walaay muy sama rakk magam sëriñ Malick Seck xasaayit ñuy jenn jëmm ak magam ju baax ba rahmatullahi alayhi du ma ko fàtte mukk Pape Omar Seck ndeysaan jërëjëf sa borom dolli ko leen ci gën a yeesal yërmandeem ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam amiin maa ngi moom lenn lañu te loolu su ma ko waxee den nag Baye Modou Diop xasaayit loolu dana jub lool waaw dana jub lool ndeysaan may nuyu bu baax aalimul aamil aalimul allaama Cheikh Moustapha Dieng Cheikh Moustapha Dieng da ngaa baax rek man ndongo laa rek sama xarit di borom xam-xam grand professeur waaw moom sama waay la di jaar bu baax Serigne Cheikh Sey Assirou Assirou Cheikh Assirou moom xam nga bu doon écran tey di ngeen xam ni murita toog dem ni mu daal murita lool waaw wala gis nga tey ni mu defa tey danoo may bàyyi laat jasineer boo xam ni kéemaan nuyu la nag mbooleem ñi nekk ci rajo bi ak télé bi Touba TV di ko tàmbalee ci jëwriñ ju mag ji Alaaji Mbakki yu di ko ñaanal doole biir gi biti ak gudd fan gu ak wér gunge di ziare baax sëñ Abdoulahi mi nga xam ne moo féete woo rajo bi tey sama xarit tey sama nit ku baax tey nit ku baax saa bu ma sëñ Cheikh mi invité may sawar lool ci ndeysaan moom sama rakk
dama ko war a jàppale ci lu mu ne waaye damay sawar lool te ni mu doone kilifaam ba pare te bëgg ñëpp xam nga si Ablaye ko mucc ayib la nit la koo xam ne liggéey bi jox na ko cër boo xam ne yal na ko ci yàlla fay te yokk ko ci barke bi Sëriñ Tuubaa maa ngi koy ziar bu baax di leen ziar nag comme man nuyoo baa ngi noonu daal ngeen jàllale ma ko nu ñaanal xalifa général mu gën fay yàgg amiin barke Sëriñ Tuubaa jërëjëf sëñ Maxtaar jërëjëf xam naa yow ñoo ngi ñëw ci yow ndax moom mii nag dama lay wax sëñ Cheikh di ko jaar ci sunu buntu seen Cheikh Mbacke moom sëñ Dan Marema Daam waaw góor waay sëriñ Mahmoudan mi fi bàyyi moom la àndal liggéey bi sëriñ Fallu Mbacke moom Cheikh na Daba Mbacke moo ne fii tey doomi sëñ Dan Marema Daam fii ci Ndakaaru moo ngi yeesal sunu pas-pas ci kër sëñ Cheikh Mbacke Dan Marema waaw di ziar ñëpp bisimilah waaw jërëjëf sëñ Cheikh waaw ñoo ngi ñëw ci sëñ Maxtaar ndax xam nga moom lu tax ñu sawar ci mu ñëw dafa am liggéey yoo xam ne da ko daan séq ak ay kilifa mooy tailleur yi nga xam ne ñoo daan ñawal donga yi daayira Naylul Maram ma ngoog sëñ Maxtaar mi bokk na ci sëñ Saaliw Naylul Muna waaw bokk na ci sëñ Saaliw mujjee waxal moom sëñ Maxtaar Ngom mi te loolu danañ ci ñëw ca kanam ak liggéey ba na mu daan demee ak am na ci yu leen ci sëñ Saaliw leeralal yoo xam ni bis bu ko waxee xol dana sedd te ba tey bàyyiwul waaw ba léegi ñu ngi ko mottali sëñ Cheikh Saaliw Naylul Muna ma ngoog léegi sëñ Baye Modou ab xaalanaa ji bisimilah kon ci sëñ Cheikh waaw dafa wax ni moom Cheikh Mouhamadou Lamine Diouf Dagana ab xaalana bi fadlihi saaliha moo na yax ne yàlla na des ak ñun yàlla nañ ko yàlla bàyyi mu des ak ñun ci ngëneelam yi di doon lu baax waaw baaxin lana jaada bihi saaliha aji des ji nga xam ni moom moonu may ñun ñu am ku baax kii abu xaaxu samsan fii sama dëhrihi ak desam moom lu mën a xew maanaam day jant ci képp koo xam ne yàlla dogal na mu maas ak yow ci diir ci jamonoom sëñ Saaliw mooy sa jant moo tax mu ni yasqalu minhu wajhahu kaaliha yasqalu mu ne dina diis ci waaw minhu ci moom wajhahu jëmmam ja waaw daane ab xaaxu mukk mi lan lahu wa hadiyahu mukk mi lan waaw mukk mi lan mu ne ab xaaxu yàlla des ak moom waaw mukk mi lan mukk mi lan di mat sëkk waaw lahu hadiyahu wa hadiyahu mu ne des ak moom ba noppi waaye ak ay mayam ak ay kadoom waaw mubaarakan musaxaxan muy lu barkeel muy lu wér faalixa waaw faalixa mu jóge xanaa mooy ku mu doon ko texe waaw muy texe waaw faalixa waaw muy texe gis nga sëñ Baye Modou bayit yi man bu ma koy settantal di ci def tadabbur damay gis ni maanaam ñaan gi daa nekk maanaam lu suñu borom teel a nangu ci jëmmi sëñ Saaliw ji dëgg la mooy li mu ko ñaanal muy gudd fan akuk wér akuk mucc ak doon jant bi jamonoom doon na ko te loolu mu am ci bayit yooyu samsu dëhëri yi te loolu daa mel ni moom laa wax sàng ni sëñ Moussa Ka bi mu ñëwee ci sëñ Saaliw ci xarnu bi loolu la wax li sëñ Modou wax ci daga ci ñetti bayit yi sëñ Moussa Ka ci benn bayit la ko wax mboolem li dooni saalixiin ci sowu jant mbaa feneen yal na saalihu di seen jant bu tim waa xarnu mi ngi noonu kon xam nga ni kon féreeku na ci wax ñu kon ab jant la boo xam ni yàlla dogal na ni yàlla mas na fee yónni ku nekk nag ku ne dikk na fi nitu marta bu gu ne jaar na fi borom mbooloo bu ne jaar na fi waaye borom jamono sëñ Saaliw rek ku ma sa dégg dëgg la borom jamono sëñ Saaliw doon ku ma sa dégg keneen du ko déggaat nag ndax loolu liggéeyam la moo ko moom waaye sëñ Cheikh waaw defoo ne ak cant yi ci ayug sëñ Saaliw la lañ ko tuddee ak cant ndax nit ñi waaw cant ak cant moom ci buñ ko waxee dëgg-dëgg maanaam cant gën a yell ci digganteeg suñu borom ak li suñu borom diglee ci cant ci jaamam ñi sëñ Saaliw ko jëf ba noppi rafaatale ko ab dongaam léegi yow tegal nu foofu sa baram sëñ Moussa Dieng waaw yow la nuy indil waaw man de daanaka man consultant laa rek kon xam nga tubaab bi wax consultant kon consultel nu walla mënta muñ ci moom kon consultel nu waaw consultant consultant daal mooy ko xam day saytu gaa yi daal kon waaye na nu xam ne nag alxuraan la woon buy dox ci kaw suuf moom sëñ Saaliw waaw alxuraan la woon buy dox ci kaw suuf te xanaa xamu ni alxuraan balaa mën a doon dëgg-dëgg alxuraan foo alxuraan ni moom doon nit ba mën koo appliquer nu mu waree dégg nga wax jees ka balaa mën a doon dëgg alxuraan balaa mën doon dëgg-dëgg alxuraan foo alxuraan ni moom doon nit ba mën koo appliquer nu mu waree allahu akbar kon sëñ Saaliw alxuraan buy dox la woon ci kaw suuf allahu akbar Moustapha bàyyi ma waaw jàllal alxuraan rek a mën li mu mën ku dul alxuraan mënul lu mu mën ndeysaan li ma leen rek sëñ Cheikh Mbakke
ñaata junni nit ñoo mokkal ci ëttam alxuraanul karim. fukki junni ak ñaar. allahu fukki junni dong ak ak ñaar waaw. ñoo mokkalee alxuraan ci daara ja. fukki junni dong ak ñaar. allahu. waa léegi. kan moo mën a génne dépense bu toll noonu di ko jox bés bu nekk doomu aadama yi. yàlla kese ko. déet kii ñi mokkal alxuraan nga la wax de waaye ña ne woon ca daara yi ëpp. waaw dama ne ñaata nit ñoo mën loolu. ñaata ñan moo ko mën gisuma ko man dama ko gisul. loolu mbiru yàlla la. dëgg la. loolu du lu nit mën a tënk cim xel laa la wax nii. kenn du moom. kenn du Sëñ Saliou. dégg nga wax ji. te daara yi tey jii boo xoolee daara ñaata daara waxuma yeneen daara waaye xel kom rek. soo xoolee ñaata daara fa nekk. fukki daara ak juróom benn. daara yi jannatu. mooy 1. 2 mooy daaru Tanzil. 3 mooy Touba Belel. 4 mooy daarul Muxti. 5 mooy daaru Rahman. 6 moom la ñuy wax naat bu amin. 7 mooy xusnul maqaab. 8 daarul Xudus. 9 Touba Xelkom. 10 daaru Salaam. fa ma ne woon. 11 daarul Minan. 12 daarul Manaan. 13 mooy suma juumul umul Xura. 14 nag mooy alimul Kabir. 15 mooy Tayba. allahu akbar. amul benn daara. boo xam la ñuy wóor maanaam seenu koddaay. laa wax de. ak seenu dund lépp ci loxoy Serigne Saliou la ne. waaw yooyu moom sëñ Matar dina ñëw. incha allah. dégg nga wax ji. ñëpp. damay am lu may fàttaliku benn anecdote bi may wax rek ci. war ni Sëñ Saliou kenn du moom dañuy sant borom bi. ndax man am naa tawfeexu mën a teew ca liggéey mooy ay weer. ma weer de ànd naag gaañu liggéey xel ko liggéey boo xam ne keroog bi mu ñëwee dani benn baat rek moo ma ci laa ci remarqué bu mu wax. li Sëñ Saliou wax. waaw keroog biñ ko liggéeyee ba noppi. dañuy jëf yi lu ñuy bare jëf ju ne ràññee naa ko ba xam payub jëf yi. allahu akbar. waaw. na jëf yi li muy bari. jëf ju ne ràññee naa ko ba xam payub jëf yi. maa ngi toog kay. te ñu jëf nañ toll. cay. laa ilaaha illallaah. waaye jëf jii ngeen ma jëfal bokk na ci jëf yi gën a kawe mu ne sant naa leen gërëm naa leen. allahu akbar. ndax defal ngeen ma ko na ma ko bëggee ba ak mu ne defal ngeen ma ko sax nu fuuxee sama njort. boole naa leen ak sëñ Touba même fay sëñ Touba yàlla na leen fayal boppam yàlla na ngeen daje. yow Moussa li nga tax nga baax. daa baax defaru sëñ. xam nga ñaata bis lañ fa def. 40 jours. allahu akbar. def ngeen fa weer ak fukki fan. 40 jours yoo xam ne génnuñu tool yi. waaye boo maanaam daal moom daal day jëmm joo xam ne daal moom kenn mënuloo expliquer muy Serigne Saliou. ndeysaan moom daal leneen la. bàyyi ma consulté ba ca kanam. waaw consulté ba ca kanam. consulté ba ca kanam. lu am solo la. sëñ Baye Modou moom mi consulté dafa neex. waaw ni muy consulté daa garaaw. léegi sëñ Baye Modou. defe naa am na ay abyaat yoo xam ne xam naa ne ñàkkul. man kay xanaa ma jéem rek ndax. dama pare woon ba noppi am yu ma bindoon waaye. yàlla dogal ma fàtte ko nag waaye xanaa ma wax li ma xam rek. waaw. fii ñu nekkoon baax na lool. waaye sëñ Maxtaar mi. macha allah ñu ngi koy nuyu te di ko jox wàcc waayam. waaw muy borom xam-xam bu baax oyof. ba pare di sunu mag nag. waaw ñu xamee ba tey nii leen ko xamee. sëñ Baye Modou nga baal ñu. danañ dem ba 5 heures pile. ñu doog a ubbi ligne bi. xam nga 4 heures demi lañ ko daa ubbi. waaw waaye sëñ Ablaye may na nu sarale. ndeysaan bu neexee ba 5 heures ubbi ligne bi ba 5 heures demi ñu tàggu. sëñ Ablaye murid la. xam nga murid la day daal murid saadix la. waaw murid la. gis nga sëñ Cheikh. Mbacke. wax naa fi keroog ne. Cheikh Ahmadou Bamba dafa am ay xasaa is yoo xam ne ay jagle yoo xam ne kenn fekk ko ci. ndeysaan loolu de dëgg la moom. am nii mu mel. yàlla dafa xool li nga xam ni musu koo may nit. waaw musu koo jagleel kenn. avant. ak après. dootu ko jagleel keneen. Cheikh Ahmadou Bamba nee na yàlla defal ma loolu. ixtasanillahu bi ma lam yakuni. wala yakunu abadan li mumkini. ay yàlla dafa maa jagleel loo xam ne musta am lu musta nekk. loo xam ne musul nekk mu jagleel ko. xam nga ni ma wax léegi nag te nee na dootul amaat. loolu. dootul loolu
allahu akbar. xanaa ixtasas da ci baatu xusuusi la jóge. moo tax waaw ci jagleel yàlla dafa maa jagleel. xusuusi daa xool loo xam ni nit mosu koo am. yàlla jagleel ma loolu. xam nga loolu la jagleel nag loolu sëpp cëre yow doo nga yaa ko moom. waaw. xam nga li ma la. kon bu waxaatee farra ilayya. maa ilayhi farru. minal munaa. mu ne wala si waana durru. waaw wala si waana durru. nee na li daw jëm fi man li mbooloo mépp adduna sépp daw wuti moom. waaw. ci ay xéewal ak lu mu mën a doon. leen loolu daa daw ci wut si ma man. am na bu mel noonu bu mu wax ne man farra. ilayhi waxaat ne farra ilayya ma ilayhi farru xisbul ilaahi man adaamu birru. waaw. waaw. gaa yi yàlla yi kuréelu yàlla yi lan dawoon dem wuti. waaw. nee na loolu da leen a njuuy daw wut si ma man. te yàlla suñ borom. tey sëñ Tuubaa xam nga li ma la xam nga li gaa yëpp daw wuti. waaw mu njuuy leen. loolu ñooy njuule yi. dawut si sëriñ bi. waaw. allahu akbar. kon da lay teg xam nga li ma la. kon may tegtal xanaa sëñ Saliou ñëpp ko bëggoon waaye sëñ Tuubaa. léegi sëñ Saliou ñëpp ko bëggoon mais sëñ Tuubaa la ko yàlla jox. parce que li muy réussir da ngay xam ni kii. waaw moo tax léegi nag moo tax ne mooy ci jagyeer yi. te boo xoolee si Ahmadou Bamba li koy boo yàlla jagleel boo ko yërëm ci ay doomam rek da nga koy daal di gis. nangu naa waay. ndax Kanaan doomu Seydina Nuux la. te Seydina Nuux. bokk ci ñi nga xam ni ci ulil azmi la ci ñi gën ci yonent yi. dëgg la te doomam mi ngi sawara. allahu akbar. sëñ Tuubaa lan la wax. salli ala saalih wa huwa muslihu. mu ne as-saadiqu sidqu salaatan tuslihu. waxaat ne wa hab li al ilma saxiixa wal amal. as-saalih allazi yukammilu al amal. bayit boobu doomi Cheikh Abdoul doomi sëriñ Fallou Sow moom sëñ Soxay bu. waaw te muy jàng xasida tur wi la. sëñ Saliou sëñ Saliou moo ma wax mu baax mi. moo dem ba ci moom xam nga ni ko maam. man de bayit bi. nekk ci Nuur Daari. dama la bëggoon a laaj ba xam ndax yow yaa taxoon. sëñ Tuubaa bindu ko wala déet. xam nga ñoom ñoo koy mën a laaj. waaw moo ma ko nettali ci làmmiñam. loolu na nee bu mu ko waxee sëñ Saliou ne tekk ba ci yàgg. incha allahu day. bu fekkee taxul noonu ñu bind ko nee na ñu def lu fekk bayit bi nee na ñu fekk ko. ñu def lu fekk bayit bi ñu fekk bayit bi. waay fekk na ko de. xam nga xoolal xam nga loolu Cheikh. waay sëñ Saliou moo baax dimbali ñu ci bayit ba noppi. waaw léegi mu ne. wahab li al ilma. wahab li. waaw Tuubaa daa ñaan suñu borom ne. wahab li al ilma saxiix yow yàlla na nga ma may. xam-xam bu wér. xam-xam bu wér yombul. waaw yombul de. waaye nag wala amal nag xam nga léegi kii dafa wax ne. al aalimul ulama. waaw borom xam-xam yuy jëfee seen xam-xam. xam nga sànq loolu la wax. sëñ Tuubaa sax ba muy ñaan xam nga xam dañuy waj al jameel ulamaa yi amilin. moo lam ñi xam nañ koy jëfee. parce que booy xam te doo ko jëfee amul sens. Cheikh boo amee permis te amoo oto lu mu lay jëriñ. dara comme li ma dal nii. waaw moo ma dal di. doo dawal. di nga am léegi. amiin léegi nag. mu ne nag na nga ma may yow yàlla xam-xam bu wér. xam-xam bu wér la wax wahab lil ilma saxiix waaye wal amal. ak jëfe ko nag. waaye ci kan as-saalixu allazi moo doy waar. saalixu mii nga xam ne. dégg nga allazi. yukammilul amal ci moom la mbir yëpp di mate. xam nga loolu dafa garaaw. lépp lu sëñ Tuubaa bëggoon defal nag ko. waaw as-saalixu allazi yukammilul amal. saalixu mii nga xam ne ci la mbir di mate. sëñ Tuubaa la kenn xamul. waxaat ne wal taj'ali dunya liyal masaaliha. abdan xadiman saaliha. mooy lan moom. adduna jii. waaw na nga ma ko def lépp li mu doon sama yéwén na lépp di yéwén rek. allahu akbar. waaye qaa'idatan abdan xadiman saaliha. mboolem lu baax fu mu ne day ommatu jëw. may jaamu yàlla boo xam ne tey liggéeyal Moustapha alayhi salaatu wa salaam. waaw abdan xadiman saaliha tax saalix mooy 92. waaw. 99 kon. 19 damaa juum 99. maanaam mooy turu sunu borom yi nga xam ne. walillahi al asmaul husna. fad'uuhu biha. yàlla ne sama tur yi mooy sama tur rafet yi bu ngeen may woo leen ma ci. waaw. kon léegi nga wax as-saalix rek nga dugal mboolem turu sunu borom yi. ba pare moom mu nekk fi dund ñaata. 92 ans 92 moo jàpp yonente bi alayhi salaatu wa salaam. Muhammad waaw. wallaay ndeysaan. mos nga xam loolu. wallaay kat xoolal loolu yaa ngi dund li nga xam ni yow sa tur moo jàpp non sëñ Saliou tur juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent. yàlla yi waaw ak dundam
Mustafa alayhi salaatu wasalaam kon kooku lan la kenn xamul lu mu doon lu kenn xamul yàlla ak yonent bee dugg ci moom. yàlla moo kon mu jeex tàkk yàlla ak yonent moo dugg ci moom loolu moo tax Sëñ Tuubaa loolu moo waxoon ne waliya barik waaw fil banina wal banaat bi suratin awwaliha wal aadiyat wal tam xu jeex lii wal jeex li man wurit waaw na nga far sama réer waaye képp ku ma wurit bu mbéer ku mu jur moo tax Sëñ Tuubaa maanaam doomam minal ilaahi ilal ilaahi ma la ko wax Seydina Nuux Kanaan moom muy nekk doomam innahu laysa min ahlika la ko yàlla ne kii bokkul sa ñoñ te doomu ma waa innahu amalul xayru saalih waaw te doomu la Kanaan mu ne ko ndax moom jëful jëf ju baax xayru saalih la wax te noo wàlli maanaam wanante la moo gën ci yéen ci ñeen ñi gën ci yonent yi ñeent ci jullit gën ci yonent yi ci la mu bokk. ne ko sa doom bokkul sa ñoñ ndax innahu amalul xayru saalih moom kat jëful jëf ju baax kii nag moom saalih la waaw waaw xayru saalih la wax kay xayru saalih saalih gi sax la utilisé sëñ Ablaye moom moom nag tey dama koy kidnappé kii daa am fu mu jaar ak sëñ Saliou moom sëñ Ablaye mi tey dinaa ko kidnappé barki borom Tuubaa waaw faaw ma kidnappé la tey waaw moom ab murid la waaw murid la moom murid la mais Cheikh waaye sëñ Baye li nga wax sax raw waaye xayru saalih innahu allahu akbar dégg nga moo tax bokkul sa ñoñ xayru saalih kii nag ñu ne saalih la barki borom Touba Mbakke dégg nga li ma wax Cheikh ndax bu baax a baax a baax a baax innahu saalih moo tax mu ne ko laysa min ahlika kii de saalih la moom. bokkul say ñoñ. barki borom Tuubaa boo xoolee yooyu te kii bàyyam yonent la ndax min ka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa isa waaw. ci ulul azmi la de. ci ulul azmi la bokk ñi gën Cheikh barki sëñ Touba jëm fii mboolem ki nga am ñëpp jëm fii nga xam ne kun ci jëloon peese la mu jëm foofu kon day delluwaat ci ixtasanillahu bi maa lam yakun yàlla daa seet lu mus sa am mu jagleel ma ko barki sëñ Touba Mbakke cey Baye Modou. yaa ngi dégg barki dem damaa gis sëñ Matar benn bayit boo xam ne sëñ Tuubaa dane yàlla yaa bind yow yaa bind ci sa àlloo gi sa doxin ma fug wax ne xam nga yàlla seetlu na ko de mënoon naa yem foofu rek mu doy waaw shahida lillahu bi annii muminun bi annii muminun waaw maanaam andi naka man mu'minun wa muslimun wa muhsinun wa udminu yàlla seetal na ma ne man Cheikh Ahmadou Bamba mi jullit piir laa ku ko gëm laa muslim laa te way gëm laa. te way gëm laa waaye kuy rafetal laa waaye udminu moo jafe ku ci sax laa ku ci sax sax ci loolu waaw moo jafe loolu de léeg-léeg nit dina wax ak julliteem wala nit ñi di ko ajal ak a baax ak a nangam te yàlla séddalu ko sëñ Baye Modou xam nga lu lay dëggalal lii nga wax nii dëgg la yombul de Baye Modou sëñ Baye Modou xam nga lu koy dëggalal dégg naa sëñ Alaaji Malick Si mu baax mi moo seere woon ni bi ñuy tudd gaañu baax ñi ba àgg sëñ Touba mu dagg kurusam loolu mi ngi ci baabu saxaar waaw daal di ne kii ngeen tudd de moom rek mooy koo xam ni mësta def lu ko astaghfirullah maam lu ko ci astaghfirullah di fekkee waaw xam nga nu mu ko waxee sëñ Cheikh. ay ca kon loolu mu ngi ci minanul baaxil xadim bu sëñ Mamadou Bachir. sëñ Bachir moo wax ne daan na seeti Alaaji Malick Si ci ñaari dëkk yi te mooy Ndar ak Tiwaawan. waaw nee na bu àggaan daan na ko teral gaayatal ikraama dayob teraanga. moo wax ci téereem bii di minanul baaxil xadim ni bi ñuy tudd gaa yu baax yi. ci kanamu Alaaji Malick Si. ñu tudd teg ka ca des. nee na bi ñu tuddee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul Alaaji Malick Si dane maa fii naa ahadun amul yàllaa wa marru ilayhi. amul kenn ku ñun ci ñun koo xam ne mos naa romb la wax lu dégg wax ji ñi ngeen romb yëpp dégg wax ji maa fii naa ahadun illaa wa marru ilayhi min umrihi hiina yandamu alayhi dégg nga wa yatuubu minhu illaa ma kaana min haada rajul mu ne amul kenn ci ñun fii koo xam mos naa def ci dundam koo xam ne ci dundam rombul ci dundam lenn loo xam ne dina ko rëccu ñun ñëpp ba si Ahmadou Bamba amul kenn ci ñun ñii koo xam ne mës naa def ci dundam loo xam ne bu ko fàttaliku di ko rëccu daam xaadim mbaa bu di ko tuubal boromam ñun waa ji ngeen tudd te mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul daam xaadim yaa ngi dégg Cheikh waaw ayca léegi fi ma doon jëm waaw ma taal mu ne yàlla ndax nee na ma dolli ci benn bayit sëñ Tuubaa delloon na ko cay consultant xam nga nu mu ko delloo wa ma tarastu xalilan waaw kuntu arifuhu illa jaaltuka fawqa kulli bi rutabi amul benn xarit ku ma sama jàpp am xarit boo xam ne jël naa darajaam di ko teg sa kaw darajeewu Alaaji Malick Si ayca kon waaw léegi waaw sëñ Diop xam nga lu yéeme na de pour wax la njullitu Cheikh Ahmadou Bamba dama wax ne léeg-léeg nit di nga gis sëñ Matar muy contre wala muy wax loo xam ne yow moom jullitam wóoru ko ndax kenn seddalu ko te kenn nangul ko yaa ngi wax rek waxaat ne
shahida lillahu bi anni abduhu abduhu yàlla seedal na man ab jaamam sama la jaamam kon jaamam moom yàlla reconnaître na ko waaw waaw waxilluhu waxibbuhu soppam la xaritam la min indahu jërëjëf xaritam la soppam la loolu yamul foofu léegi nag yàlla bind loolu la ca lawhil mahfuus ñëpp di ko séen mu ne mu bind fa ne bokk na ci li mu fa bind Cheikh Ahmadou Bamba mii ab jullit la katabta fii lawhika waaw anni mu'minun loolu Cheikh kenn mosul dégg loolu mustaam lawhil mahfuus bi nga xam ne ci la yàlla di bindee waaw fa lay def ay yëfam denc bagaasam waaw mu bëgg li mu fa bind àdduna mboolem ñi nga xam ne waa mën a ñëpp di ko séen mu bind fa ne Cheikh Ahmadou Bamba ab jullit la mais Cheikh loolu te koo koy bàyyi Sëñ Saliou boo bàyyi sëriñ sa katabta fii lawhika anni mu'minun wa muslimun wa muhsinun wa udminu loolu da du beneen affaire en limtu kii law nekk de moom beneen affaire moo ko bind moom en limtu yaqinan anna mawlaaya kaana li am naa certitude la wax wóor na ma ni yàlla nekkal na ma man Xaadim Rasul waaw mais Cheikh loolu ma ne kenn bind ko fa de yàlla moo ko bind moo bind ca lawhil mahfuus ne fa nga xam ne lu mu fa bind dootul effacé wu mu bind fa bokk na ci li mu fa bind Cheikh Ahmadou Bamba miy jullit la allahu akbar mais Cheikh loolu est-ce que nit ñi est-ce que loolu nit ñi bàyyi na ko xel loolu lu kéemaan la léegi nag kon bu waxee ne suxli bi jeexi yi wanuudan mun jiya tali du aarifan nag waaye àllayya martaba laa ilaha illallah maa ngi leen ñaan yow yàlla ci darajay Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ma am ay doom yoo xam ne dañuy musale di gindee waaye rek kun jur aarif lay doon wala ko wax waaye nag àllayya martaba nag ñu gën a kawe ay martaba la ñuy doon xam nga lu ma wax waaw kon maanaam mun na alayya wa ala awlaadi bil ilmi wal amali wal isaadi eeway ci yàlla bokk na ci li ma yàlla wërsëgal man si Ahmadou Bamba ak samay doom xam-xam ak jëfe ko akuk texe kon léegi sëñ Baye Modou tegal foofu sa loxo sëñ Maxtaar bismillah sëñ Maxtaar sëñ Maxtaar feeñ na ci ñoom dafa am lu ma la bëgg a wax Mbakke waaw bismillah xam nga sëñ Saliou dafa ni jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la sëñ Touba jëfoon ca mag ña waaw daal di ne doonte yelloo ma koy sax ma barkeeloo ko kon mu mel ni sëñ Touba dafa amoon yéene yi samp daara di jàngale ak di tarbiya ndaw ñi yéene jooju nag mu mel ni kon sëñ Saliou da ko far jël mottaleel ko sëñ Touba dëgg la yow moom foofu laa bëgg nga dugg fa jërëjëf sëriñ Cheikh Seck man dama fi na gàññi dañu ma chargé dama fees dell barki sëñ Touba ndax man sa borom daa dogal man sëriñ Saliou moo ma def murit man allahu akbar yaa ngi ñun ñëpp waaw man ci sëriñ Saliou laay yëgee sama murit man loolu la sa borom dogal ci man allahu akbar ma jàngee tuuti ba xaw a force arab di jënt ba xama lëf lu néew a néew loolu ñu wax ab arabisant moom képp laa woon kon du xeebuma arabisant yi nag waxin la waaw li ma ci jublu mooy jàng rek defe ni téere yi la waaye yëg sëñ Tuubaa ci sëñ Saliou laa ko amee man waaye li nga ma laaj lu neex a tontu la ay cokkoon donte jafe na noo xam ñoom fa innama maarifatul wali asxabu min maarifatil ali yi eeway waaw sëriñ bi nee na xam wali moo gën a jafe xam yàlla xam wàllu waaw la ilaha illallah mu amaat beneen boo xam ne moom la sëriñ Baye Modou Diop mu baax mi Baye Modou Bayit laa ko tuddee waaw moom la ko ñëpp fii de saahibul abyaat lañ koy wax fii noonu la fi tudd sax ah kon juumuma xanaa juumoo lim mujj a wax waaw lim mujj a wax ci baatam ci kàllimaam mooy aarif billaahi gi mu wax ne sëñ Tuubaa dafa ñaan yàlla ni ko na nga ma may ay doom yoo xam ne dañuy gindee di doon ay guide religieux yu wóor yoo xam ku doon toll bu jubbanti ku jub waaye lu mu jur na doon aarif ni sëriñ bi créé ay aarif billah moom sëñ Touba moom sëñ Saliou waaw ci sëñ Saliou àggaguma ci sëñ Tuubaa sëñ Saliou ko créé waaw dëgg la de waaw c'est tët dafa yomb lool pour mu créé aarif billah ci moom ci yii ma lay bëgg a wax
waaye balaa nga ma koy bëgg a wax. da nga may benn minute ba barkeelu ci tur wi ni nga ko waxee. ayca kon ci kii wax ci. ayca mooy asmaul xusna ji ni mu amee doole. fa lillahi asmaul xusna wax nga ko léegi. waaw fad'uuhu bihaa. waaw léegi asmaul xusna wan tur la nii woo. ñoo ngi koy bëgg a xam. yàlla la nii woo. yàlla la nii woo. asmaul husna. yàlla wan tur mooy firi yàlla. allahu ismu saati la nii woo. ismu saati jooju ñuy woo 66 la. asmaul husna yëpp boo ko boolee mooy égal 66 ndax 6 ay 9 wala boog. waaw dëgg la de. waaye da ko génnul ba tey gis nga 66. 6 ak 6 lu mu lay jox. 12 ay secret la ilaha illallah ba tey génnul yàlla. tey yaa baax waay. xool nga loolu. asmaul husna ñaari 9 la. soo boolee ñaari 9 looy am. 18. xayyun. waaw moo tax mu gën a gudd fan ci ñi doog ci barab bi. waaye teg gi na tax du romb rasulullah. sallallahu alayhi wa sallam. ndax man laa yaraa ahmaduna xayral wara fasu saqa in moo tax day pointé 92 rek lay dem. dëgg la. doy war ngeen gën gu loo xam ne. dama ciy bañ a xóot ma del si ci laaj bi fii. waay foofu baax na sax Maxtaar yow oui ma yow foo jaar yoon la. waaw dégg dañ laa woo fii pour nga wax rek ñun man dañuy déglu. nga sëriñ bi sëriñ Saliou ak njuuma la. boo xam ne. li mu def ci àdduna kenn mës ta gis ko ko def. wallaahi ndeysaan dëgg la de. moom bu ni muy jëflanteeg nit ñi. ku muy jëflanteel ci nit a lay jëflanteeg moom c'est rare ngay gis. xam yàlla dafa àgg ci. sëñ Maxtaar yëkkati micro bi tuuti rek. waa xam yàlla. waaw baax na. dafa àgg ba ci. ñi ngay jëflanteel deflanteeg ñoom. bi mustawaahum ci leen tolloo. laa ilaaha illallaah. waaw seen niveau daal. waaw sëriñ bi ñi ñee koy wax baatin. ndax ku mu jëflanteel baatin nag nga xam ne lii moom baatin la. waaye doo toog ci wetam ba xam lenn lu mu def nga ni lii baatin la. ndax ragal boromam. allahu akbar. amul kenn ku sëriñ bi yar. baax na. talu day jëflanteeg yow ba nga dem xam ne lii moom du yëfi nit. waaye bu koy jëf ak nit ku ko fekkee du ko mën teg lu dul jëfi nit ndax niteem. insaanatul kaamila gi mu li mu ci woddoo mën naa defar adduna tuddulaal baatin. laa ilaaha illallaah. gis nga bayit woowu ngay wax Abdou Lahad Jaxate bëkk néeg. sëñ Abdou Lahad Jaxate. ayyadahu llaahu wa nasarahu. ku baax te bari xam-xam te baax. waaw ndeysaan. nee na damaa fekk sëriñ bi di jàng nuuru daare ne ba yem ci bayit woowu moom. nee ma jub ko mu teg ci baaraam ne ma Abdou Lahad daw sil. laa ilaaha illallaah. nee na ma daw yukki mu ne ma xoolal bayit wi ma xool ko ni ko mbakki mbakki bayit wi de mbubb la moo xam ni. damaa yàggat bi ko sëñ bi tëgg mbubb moom la solo la mu ne ko waaye far naa ko sol. far naa ko sol. ay waay sëñ Saliou waay. mooy li nga doon wax sëñ Baye Modou. far naa ko sol. far naa ko sol. léegi ma ñëw ci jox leen ma ndaw ñi. ma defal leen la sëñ Tuubaa defoon ca mag ña. loolu wax ju kawe la. engagement la. waaw engagement ngi ci. doon sëñ Tuubaa ngi ci. dimbali jamonoom a ngi ci. xam la ni man la bëgg ñu xam ko te xamul nuy wax mi ngi ci. ba pare jëfe ko ba népp teg ci bët. waaw loolu la yàlla dogal moom. loolu lii la yàlla dogal. parce que li ko def sëñ Tuubaa ju mat. mooy mboolem ñi fi taxaw dëkk liggéeyu sëñ Tuubaa bi. li dale ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha. ba ci Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ba ci Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam moom la doon. tey doomi sëñ Tuubaa mujje ko. ak ñaar ñu fi dundandool te doon naat leen góor ak jigéen. ñooñu ñëpp da leen a liggéeyal ba doon leen toog di moom. ay wëcc ay wëcc. nga xam ne bi muy doon sëñ Tuubaa booba moom képp ay sëñ Tuubaa. keneen ku dul moom bi ngay doon sëñ Tuubaa. yàgg ngeen a doon sëñ Tuubaa. waaye yéen déggu leen li mu wax de. waaw waaye moom daa tàbbali sëñ Tuubaa ak ñoom. waaw àgg ci ak ñoom. àggale ko àgg ci ak ñoom di leen liggéeyal ba doon sëñ Tuubaa mujj sëñ Tuubaa àgg ci foo xam ne moom képp mooy sëñ Tuubaa. dëgg la de. léegi nag man loolu sama pédagogique li ma jox bu ma koy firi man. du ma firi ni moom moo ko yelloowul ni ñu ko defal noo ko yelloowul. man noonu la koy firee. xanaa kon loolu mooy yu kamilul amal. waaw yu kamilul amal jàngo. mooy mottali mbébét yi. moom moo petit mbébét yi xoolal. sëriñ bi ba ko doon jàngale ci xel. ak xalaat ak xam-xam nga xam lu palpable la nit mën koo jàpp. li mu kere ci àdduna kenn mus ko kere ci àdduna ci diine.
moom sëñ Saliou. déglu rek dama la koy waxal xam nga man du ma wax ay wax yi daanu kat te boîte yi sama yoon néew ci lu nit ñi mën a dégg laay wax man. lu wér ngay wax de. ayca. xoolal yow léegi dilim nga léegi fukki junne ak ñaar. ci ay nit yu ma mokkalal nga wax. Alxuraan waaw. loolu. 2007 bi ñu ko mujjee jox ab liggéey la doon 12000 pièces. la ilaha illallah. ñu wàcc. 1934 la jëkk a sanc daara got xabaan giloor. waaw waaw loolu ñu ko sant de. wax nga dëgg de. teg ci diir bu néew sanc ngeejaan lagan njàppandal njibbingal ak lagan got. wax naa got wax na got. God la njëkk a sanc. wax na got. juróomi xawlal daara yi sow yii moom la daa woowee de got xabaan giloor li nu féete woon fii sow moo tax mu naan leen tuddoon daaray sow. waaw daaray sow walaay nii la ko daa waxee. juróomi daara yi nga xam ne ñoo féete nii jëm Mbuur ñoom la doon wooyee daaray Saalum. daara Saalum ya jëm Mbuur. muy got xaban. déedéet du xaban de xabaan ak got waaw. ak giloor ñooy daaray ñooy sow. daaray sow. ñoo nekkoon Thiès jëm nii. ngeejaan lagan jàppandal njibbingal ak xaban. déedéet wax naa xaban waaw. bu ma juumloo ngeejaan la lagan jàppandal njibingal ñaaru. déedéet déedéet du njurul tam. dinaa ko di léegi dina ñëw. xoolal mu ngi nii njibingal ndookaa lagan ndookaa ndookaa laa waxul ko waaw ndookaa nga waxutoon. juróomi daara yan ngoog mu tudd Daaru Saalum 34 ba bi mu doone xalifa Sëñ Tuubaa 91 12 loolu 52 ans la formé na ko daara ñu soo ko xam ne mooma bu doon wax di jox leen ma ndaw ñi loolu 52 ans la ndeysaan. boobu xam na ni moom war a yóbbu ma ndaw ñi. waaw waaw. moo tax ma jox leen ma ndaw ñi. kuy kere ay aarif ni ko sëñ bi ñaane ci bayit maa ngi ci sa bayit bi de waaw xoolal actuellement li mu waxoon ni ma defal leen li sëñ Tuubaa defaloon mag ña fi ne actuellement produit wu sëñ Saliou ñoo géré dëgg la. produit wu sëñ Saliou waaw. fi ne noo géré ñoo géré. tàmbaleel ci xalifa général doomi Cheikh Mamadou Bassir ji nga xam ne kenn musta xam ko baaxee ne sëñ Muntaxa kenn ku ko mas a wax xam na wax mësta am. billaahi. kenn musta xam ko baaxee ni sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg. mu budd dara baax gi tax na ñépp ko bëgg barki borom Tuubaa Mbàkke. est-ce que. waaye aarif billah alaalimu duuna ma yaqulu wala aarifu foo ko ma yaqulu wallaay dëgg la. xam nga loolu lu ko wone nan liggéeyal sëñ Tuubaa jaamoo ko yàlla jaamu yàlla liggéeyal ko sëñ Tuubaa. liggéeyal ko sëñ Tuubaa moo ko fi wax de. kenn ku ko mas a wax boobu baat bi mu wax bi mu xawul kenn mënu ko génnee loolu xam yàlla la sëñ Muntaxa ko fi wax. loolu doy na ci waxu aarif dëgg la de. loolu day firi ko boobu àdduna tukki xam nga waaw waaw. loolu doy na ci waxu aarif te defar ko sëñ Saliou. loolu waaw mu ko ci équipe bu sëñ Saliou la ko. ci ñi dama mës a dégg. waaw cheikh bi wax ne maanaam gaa mi ne dama leen def ay Serigne Saliou yu dox je ferai de vous des Serigne Saliou ambulants. dëgg la jërëjëf yaa ngi dégg ay ca kon. su fekkee ci wàllu xam-xam ak jàngale waaw. wàllu xam-xam parole yee wax ndax gis ngeen ci ku am xam-xam bu toll ni Serigne Cheikh Mbacke xel comme lan koy xam nan sëñ Bassirou Mbacke xel Bassirou Mbacke jàmbaar la. xanaa ni muy nettalee histoire ak taarix jàmbaar la. ni mu mën a xamee heure xam jataay ba ak fa nu jubloog fa nu toogoon loolu ak may la loolu ak xeer jàngalewul lool waaw dëgg la. sëñ Bass Mbacke. bu dee ci waxtaan ak la ciy communiqué dimbali loolu sëñ Tuubaa la ciy dimbali. waaw jërëjëf muy benn waaw. bu dee xasida yii xam ngeen ni Serigne Amsatu Mbacke moom Serigne Souhaïbou yóbbu na xasida foo xam ne jàppoon na ni kenn mënu fa yóbbu xasida tax na mboolem li tàmbalee 15 ans jëm 20 ans 25 ans ñëpp di mokkal xasida goo xam ne day ëpp téeméeri way di dem nga mën cee mokkal fukki xasida ca doo buuse moom ci biir équipe bi la bokk. waaw moom moo ko jàngal ñi seere. ñi seere ñi seere laa wax dama ne produit Sëñ Saliou moo seere laa lay wax waaw produit ñu seere jamono pare gu ma de waaw. pare gu ma de ndeysaan. sëñ Saliou bu dee wàllu bind écrivain écrivain bind waaw. xanaa Sëñ Alaaji Mbàkke mi bind téere yi jaaxal na leen waaw waaw jaaxal na ñëpp. waaw moom de ah. koo xam ne moom de delluwaay bu baax la lay day dimbali. li mu bind ci aasam li muy bind di ko génne ci Sëñ Tuubaa waaw. bu dee ci wàllu xam-xam ak wàllu am jot da ngay wax ni aasam matu ko miracle la ci
allahu akbar. te bi mu ko tàmbalee ca daara ja la tubaab belal jamono woon. te day mel ni moom maam Thierno maamaatam la. waaw Cheikh Awa Balla mu jur si Moussa Absa mu jur ko sëñ Saliou jur soxna moom yi mu jur ko moom doomi cant ak weer la. la ilaha illallah. waaw moom bu doon jaan ñaari bopp la yem. moom sëñ Xalil. waaw fu mu jaar moom sëñ Alaaji Mbàkke. moom sëñ Alaaji Mbàkke. moom sëñ Xalil ñoo bokk. waaw moom te sëñ Xalil. ah. yoonu murit wépp jàpp na maa d'accord dañu ci kenn rawu ko ci yoonu murit. moom Xalil sëñ Xalil waaw. jarak ci boo def doon miracle. pare gu ma de. waaw pare ci Serigne Saliou la milliard xewee. milliard Sénégal da ko daa dégg. nangu naa lii. dëgg la. bi mu tasee. bi sëñ Saliou xewul milliard ñi ko gis ci Sénégal bariwul laa wax. barke borom bi mu xewee la nit taxaw ne am naa nangam ne milliard. waay di dox di ànd ak nit ñi bi mu xewee la am. waaye produit sëñ Saliou waay. waaw. kon milliard produit sëñ Saliou la. waaw milliard produit sëñ Saliou la. waaw nangu naa nangu naa. waaw. nangu naa de. waaw. waaw. xoolal yu rafet laa ci sonn. dama lay wax rek xoolal daa mel ni sax daa xewi woon. dëgg de. jamono bi fi nekk. waaw. daa mel daa mel xewi woon mu jënd kenn daa mel ni itam. waaw. dëgg la boo daa mel ni ñu naan da ngaa ñëw nangam ak nangam di la xeeb. ma ko delloo siyaat bi ni ko ñawalee. 91 92 93 ji mu woote xel koom ni jox leen ma ndaw ñi. ak 2007 loolu la am 12000 personnes. loolu la. waaye le 34 jeex. 34 ba 50 ak 91 bokku ci. ak 91. la ilaha illallah. ay waay Serigne Saliou waay. kon 12000 yi diggante 93 la. 12000 waaw. ba 2007 diggante 93 ak 2007 la. loolu xel koom la rek. waaw ak yeneen daara yi. ay njuróo la waaw diggante boobu. waaw diggante boobu. waay sëñ Saliou waay. dama laa wax ne la moom jëf yi xam nga nit tamit booy wax ci xam-xam bëgg lu nit attan jariñoo ko. ab yonent moo fi la daraja am àgg ci doomu aadama. fa la yonent yi fa la daraja yem. waaye nabiyul mursal du fi jóg la Cheikh Abdoulaye waxoon. ku yàlla yabal ci nit ñi du fi jóg. dëgg la de. waaw waaye sëñ Saliou xam nga ni. jëf na jëf yoo xam ne am na yonent yu bokk ci yonent yi nu du leen lim ci jëfunu jëf ju toll ni lii sëñ Saliou jëf. barke si loolu nag boo jàngee histoire nga koy xam. dëgg la dëgg la dëgg la. kenn mus ta gis ci àdduna ku yële fukki junni nit ak ñaar. di leen dundal. di leen wodd. di leen faj. di leen saytu fi la bépp dongo daara bu jaar ci sëñ Saliou ñetti fan. mën na laa wax bis bu am ak sëñ Saliou mën na ko nett ci fàttewu dara. dëgg la dëgg la. loolu miracle la dëgg la. loolu kenn mus ko gis ci àdduna. kenn ku jaar ci sëñ Saliou bu lay wax ne man de sëñ bi ne woon na ma da ngay defee ni sax du wax dëgg ndax da ngay jàpp ni sëñ bi du am googu jot wala du ko man dëgg la de kenn ngi de. te kenn ku ci nekk ci am na fu mu jaar ak yow foo xam ne da ngaa jàpp ni yow dong la fa jaaral. loolu doy na waar sëñ bi. la ilaha illallah. nga di leen dundal di leen jàng di leen wodd di leen faj. ba pare di leen saytu. ba pare xam kenn ku nekk capacité am gis nga baat bi mu la wax ni liggéey bu ne. xam naa doole ji mu àndal xamuk payam. da caa tëddee ca du ma jaawale jenn jëf la ca teg. loolu ko daaneel waaw. maa nga teew ca jotaay ba kay. waaw xam nga loolu du jaaxal. waaw. jëf joo teg ci kanamam lu mu rëy rëy da ko bu ko peese dana la wax ni mu toll. moom Serigne Saliou. maa la ko wax maa la ko wax. ba noppi maandu gu toll nii. kenn du la wax ci Serigne Saliou lu la nettali ci Serigne Saliou mu gaañ nit. ba arrangé wut ab jullit kooka dafa xamut na mu koy waxee baa déggul wax ja baa waxut dëgg. waaw kay loolu moo ngi wax na surtout loolu lépp lu la wax ne la Serigne Saliou ko wax laa la wax. mu gaañ nit. mu gaañ nit wala mu arrangé wul ab jullit. na la wóor ni ka ko wax xamul déggul sëñ bi bu baax baa xamul ne mu koy waxee baa waxul dëgg. laa ilaha illallah. ndax waxam moom du agressé kenn. dëgg la dëgg la. du agressé kenn. ba noppi nu nit mel ci àdduna arrangé na ko. ndax moom mu saalixul muslih la as-saadiqu allazi yukammilul kamala. waaw parce que xam na ne moom dafa ma nekk ci benn histoire. dafa am ku ñëw ci moom nu boole ko ni ko Mbàkke kat sëñ Modou Baye Modou mii de. suñu borom da koo may ci wàllu lasaraar. daanaka bu la fanaanoo day mel ni ko xam sa lépp. te sëñ bi fii ne boo ko dee diw mi day jaay café sax mu ne dama jaay si café. waaw ndeysaan loolu lay jëkk def dara jooju tànga lay jëkk jox. waaw ndeysaan. koo ko présenté muy jëfloo islam gërëm li muy jëkk def muy jëfloo la ko moom loolu lay def moom. bu ko xam-xam ni noonu la mel. loolu mooy ak mbaax. waaw mu daal di ko sàllaaw de kon de man de aajo woon naa ko lool nanu ko dalal. la ilaha illallah. ñu daal di koy dalal defal ko bernde sëñ bi woo ko ni ko kon bu seboo nga xoolal ma samay mbir ni la ko sa borom wane. te xoolal leen ma kër gi. xoolal maandu te waaw xoolal maandu boobu
ne ko saa borom wane. ayca waajo doon jàmbaar nag. waaw seet ba gis li ko yàlla woon ñëw ni ko Mbacke gis naa de waaye li ma gis ci sa kër gi laa la sañ a wax waaye li ci des ñëwuma ko wax. waaw. waaye li ma gis ci sa kër gi moom mooy diw la fi gaaw jógee diw li mu fiy def nangam ak nangam la diw nangam la wax ko négatif yi nga xam ni arrangé wul wut sa arrangé sëñ bi ba ci sëñ bi muy wax ba càgg sëñ bi ne ko taxawal mu ne ko sàllaaw de suñu borom may na la lool ni nga wax ni nga ko xamee noonu laa ko xamee waaye koo xam ne nii dangaa war a defar ca koo bàyyi dootul baax nu ma leen di wàccee. ay waay ji ndeysaan ay waay ndeysaan ay waay sëñ xam defar rek ma tax a jóg mu ne ko moom nu mel noonu nii su ma leen defarul bu ma leen bàyyee fu nuy baaxee. xanaa sëñ Maxtaar waaw xanaa mooy la daloon naar ba ci sëñ Tuubaa ba mu gisee dong ba ni sëñ bi kii lu mu fi ndax jëbi sawara lañ ci bind. waaw xam nga waaw ca déwén sa mu ñëw fekk ñu bind ci jëbi ni kii àjjana la jëm. waaw mu ne sëñ Tuubaa foo jaar ak kii. xam nga noonu. moom la sëñ Saliou def. sëñ Saliou noonu la mel. laa ilaaha illallaah. aywa daam waay. ni Serigne ak sa sab maa ngi koy ziare wala Serigne ak sa sab mu xasida li muy wax sëñ Saliou. loolu sëñ Saliou ko ëppale ku dul moom dafa donn ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. loolu ko donn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dafa yaru. ku mën a toog ak moom ci àdduna teggin la lay jox ba foo jaar yaru par force. billahi fi ne sëñ Saliou kenn musta reew ci kanamam. waaw parce que da ngay jàkkaarloo. non boo ñëwee moo lay gën a yaru. moo lay ëppale lépp ba pare gën laa yaru. maam kersa gi mu lay wan ba du la siggi xool. loo néew capacité bu wàcc ba tolloog yow wax yow. barki borom Tuubaa Mbàkke. saa boo toggee tiit ba nga am complexe ba nga jaaxle ba mënoo wax. moo lay xëcc ba nga doon nit. salaamaaleykum suñ Baye Modou Diop. ndeysaan noo tudd nga ne Baye Modou Diop. man foo dëkkee foofu man maa ngi dëkk teg sa koo Pikine. foofa de xanaa. waaw jigéen nga station ba nuy sole gasu waala. waaw noonu la koy waxee. waaw. day wax loo xam sax. di la wax loo xamut ba wax li mu ci jublu mooy wax loo xam pour dindi la. waaw. xam nga station baa nga ne ko xam naa ko kay mu ne am na kër gu ko sow woon de mu ne am na ko. taalibe bi sëñ Muntaxa bu fa nekkoon de amoon na fa doom muy sëñ Alaaji Yande. nga ne ko koy sama baay mu ne fii mu ne mu ne kon yow sama doom nga. waaw ma ngoog daal lay dugal ci boppam. salaaw Alaaji Yande moom muy dey nettali la fu mu jaar ak moom. Alaaji Yande moom bu jaarut moom tamit dina wax lu mu xam lu mu jaar ak sëñ Muntaxa sëñ Muntaxa nga daal di firi yow tàmbali nga gis na ko gis naa ko ma xam. mu tàmbali no salaaw sa baay fa mu nekk moom moo daa tukkee. nga naa ko waaw salaaw de baa yaa ngi jàng nga ne ko waaw man kay Babou Salaam booba sax laa jànge Mbàkke man kay gën a salaaw de yow de kon sama doo nga yow de xanaa war ngaa man nangam ak nangam. waaw ndeysaan. di waxtaan ak yow ba nga nekk ba fàtte complexe nga mu doog ne la salaaw yow sama doo la taxoon a jóg nga wax facilement. waaw. noonu la mel ni nit. ndeysaan. moo xam nit. daa baax kenn du moom. toog naaj sëñ laat naan daa baax. waaw toog naaj gën góor seetsi ko. boo xam ni mag la romb na juróom-ñaar fukki at. ñëw sëñ bi ne ko nekk ma ci biti bi muy tàggoo sëñ bi ne ko ñaan ba pare ne ko nekk ma ci biti. mu nekk ko ci biti fi ñuy toog di wax rek góor gi sëñ Saliou defoon naa du ma xàmmee dama ko gëj a gis koo amoon wër la rek man la daanaa ñëw ci moom bu baax léegi la xat la rek waaye ak a baax di wax ak baaxam rek sëñ bi nekk ndaw ñëw ni ko kaay wuyu. mu ñëw sëñ bi teg loolu ko ay mbubb mu génn teg mbubb yi daal ni lii defoon naa ni ci àdduna du ma ko am ci sama dund man jàppoon naa ni sëñ bi wëllëre ji nu amoon maa ngi moom fàtte na ko. allahu akbar. du fecc wëllëre. ba pare du fàtte. waaw loolu moom a gën a yëm ci moom du fàtte. fii ne boo ko xisee ne foox loxo ni ko Baye Modou Diop la tudd tépp bu ngeen gisee doate mu lam Diop. dañ koo dénk jamono kuñ dénk jamono doo waaw kay dañ ko dénk jamono. waaw. mu jaddit la. li mu xaafis. dëgg la. mu jaddit da koy wax bala muy départ. nun nag sunu waa ji nu tombeel wax na waaye ñi ko dégg bariwul. ma dimbali leen ci loolu. Cheikh Mountakha. waaw nee na man ba ma jógee damaa dëgmal xam-xam ba ma xamee ne xam-xam jub rek ko tax a jóg laa tegu ci jib booba ba tey ma xam ne nii rek la ma ne fa. kon wax na. waaye ba ma demee ba xam ni kii mooy sëñ bi bu yàlla toogee fi yonent bi toog fii danaa xam ni sëñ Tuubaa mi mën ca laa jëm loolu xam boromam la. allahu akbar. ndeysaan. ndax yàlla nangul ku tëb jëm ci moom. ak tudd ko labsaar wa huwa yudribu labsaar. loolu la wax moom yàlla personnalité mu wut a nangu sax ku jóg jëm ci moom. waaw da ngay am jaaruwaay. jaaruwaay ngay am. dama leen a yabale ndaw la. waaw suñu waa ji moom dañ ñu ko woon. wuyu ma sëñ Maxtaar. waaw. dalani allahu ala muhammadi. waaw.
mu ngoog. ku yéeme la de. mu ngoog. dama doon wax rek Sëñ Muntaxa ba di soo ci Sëñ Saliou. waaw. te Sëñ Muntaxa nee na fa mag ña àggoon àgg naa fa kon ka ne woon jox leen ma ndaw ñi ma doxal dafa xaat na ko da ngeen koy déglu nag. waaw mës naa dégg mu ne sëñ Mutaar. waaw. mës naa dégg mu ne sëñ tubaab du yonent du nitu yàlla. parce que Sëñ Bamba. ba yàgg mu ne du ay teggin sax may wax lu mu doon. waaw waaye ba nag sax waaye xereñub suñu borom la. waaw xëy na sax xeeñjub yàlla la. Sëñ Tuubaa xoolal dama leen di wax. xereñub suñu borom la loolu sax waruma wax ni dama leen di yee ndax yeewu ngeen. ndeysaan. Sëriñ Tuubaa du ku nuy xam. déedéet. suñu borom mi ko sàkk moo ko làq moo tax rabat. maqaam si waa baax xel loolu bu ngeen ko gëmee kay jirutu la xam kon. parce que duñu ko xam noonu. kenn mënu koo xam lay tekki mooy kenn mënu ko xam loolu rek lay tekki ci kat. léegi xam ko wees na sëñ Maxtaar. waaw yaa ngi ci sëñ Muntaxa bi mu ne àgg naa fa mag ña àggoon. waaw kon la sëñ Saliou waxoon ni jox leen ma ndaw ñi. waaw loolu laa wax te ñoom waay ca kon. kon mu ngoog. waaw kon dellu waxaat na fa. sëriñ bi sëñ Saliou. tey sëñ Saliou. kenn du moom. ku doy war na. barki borom Tuubaa. xoolal ci daara ji man xam nga man noo doon natt dongoy sëñ Saliou. waaw maa ngi siyaare Serigne Moustapha Sène suñu jëwriñ. ma ngoog fa laa bëggoon nga ñëw sax nag. waaw ci jëwriñ yi topp ci moom ci laa bokk. seen wàllu mbind. ak kaddu ga ñoom ñoo ma ko dénk ba lu ma am ci sëñ Saliou ci loolu laa xool maa ngi leen ci sant ñoom bu baax. denc ci kër mu daayira naylul mun naa tayari sëñ Saliou yi. waaw ma ngoog ñu ngi leen di léegi siyaare laa bu ko baax. woon ni ko déglul xaw ma mi ngi déglu waaye maa ngi koy siyaare rek mboolem daayira bépp. ndeysaan. di ñaanal nag Serigne Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou. yàlla na fi yàgg. mboolem lu sëñ bi defoon benn ñett defu ko ñaar ñett la ko def. moom sëñ Cheikh. moom sëñ Cheikh lu ñu ko bàyyeel da koo ful. kenn du moom. yal na ko fi yàlla gën a dëgëral. amiin amiin amiin. amiin yaa rabbal aalamiin. gis nga damay mun daa natt dongoy daal yi da nga ciy gis ay benn noonu ma baal nag ndax léegi ñooñu màgg nañ ba doon kilifa nekk ci kii xam naa dinañ bëgg léegi bu nett léegi mën naa am dara du ma ci fekk. waaw. da ngay di natt dongob daara ñu ñëw di natt ci daara ji mu daw làqu ni kan du ko natt. ëpp naa def de. xam nga ñun ñu ngi àndal ay ñi ci ëpp ay nit Ndakaaru lan. waaw. ma xëy na tane naa leen ndax njaareem laa jàngee. su ko defee dama naa leen bàyyi leen koog man mu ñëw ni quoi ñun de sëñ bi dañoo amoon ndigal rek am nañ koo xam ci couloir bi gis nga bâtiment yi couloir yi ni bàyyi digganteem ak miir bi. waaw. keppaa yooyu fi laa ko fekk mu toog ma nuyu ko ndànk mu fay ma ne ko sëñ bi mu naa ma ne ko yaay diwa mu ne waa man la quoi dañ doon natt ba mu des yow ci sëñ bi daf noo joxoon ndigal. ci nu natt la. mu ne xeeti natt nit nag moom dadul ay teggin carrément la ma wax. doo ngay nag dañoo seexoon de. déet seexul danoo doon niti danoo doon nite dama lay wax tuuti déglu rek dama lay bëgg a wax benn secret bu mag. waaw déglu ma rek ma wax la secret. waaw. sëñ Saliou ñu baax ñi mos a wàcc ci àdduna dajale na ci ku ne laa la bëgg a wax. waaw loolu dëgg la moom. dafa am ñoo xam ne seenu yaram la muy doon. soo ko nattee du ko doon. ci bëgg nu mu feeñ. mën naa doon loolu. allahu akbar. am na ñoo xam ne seen kersa ci seen diggante ak seen borom. loolu lañ cee rus. am ci ñoo xam ne dañ ni ñoom Sëñ Saliou wuru leen a gàddul dara ñu di ko ci xaar lu ñëw day ñëw waaye dem du ko nat nag muy xaar boobu moom loolu ak manqué la ci ñoom. am na koo xam ne dañu ma. man di ñëw nu may xotti li yére dama fee andiwut moo tax bu ma kenn natt la ma wax carrément. xoolal loolu sëñ bi. loolu leneen na nañu xam. sëñ Saliou bëggoon ci moom daanaka mat na. waaw ma ne ko doo nga jégalu noonu dañ coo amoon digal mu ne yéen kay yéen a ngi seen digal waaye da nga may bàyyi may ci sama digal ma ne ko bàyyi naa la ci. xoolal loolu. xeeti ñu di la tegg di natt ak yooyu moom. dadul ay teggin. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. xoolal loolu. nga nangul ko lool. am na ñoo xam ne dañ ni sëñ bi. ñun bëggatuñu ci àdduna dara. biñ la gisee doy na. ndeysaan. ndeysaan. nga xam ne sëñ bi dafa obligé. wutal leen i soxna saxal leen ci daara yi defal leen seen i biir kër ci biir daara yi ba am naa ci ñoo xam ñu ma xam ñoo xam ba jusqu'à après sax ñu ci biir daara yi. waaw dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la. ndeysaan. kooku li mu liggéey bu ëllëgee mu doy na sëkk mu dimbali ñëpp man maa la ko wax. est-ce que. waaw ma bàyyi gaañ yi demaat ba ci kanam moom. sëñ Maxtaar. sëñ Cheikh. tubaarkàlla sëñ Maxtaar. la ilaha illallah. lépp jaar na yoon ndeysaan. maanaam waxtaan wi daa moom li mu wax sànq ci bi muy jël kàddu gi ni def ñoo chargé ba ñu fees ñun tamit ndax. ñu dañ doon am yéene di ko diglu rek muy wax ndax wax dëgg yàlla li muy wax ku ko fekk ndax li nga fekkee. waaw bokkut ak moo gën a wër li nga fekkewul. waaw te lu ci ëpp lu muy nettali da koo fekkee da koo dund ak sëriñ bi. dëgg la. te it nekkoon koo xam ne jege sëriñ bi lool ndax daaw fa gëj ndax fa la ci ëpp fa la daan nekk. waaw
kon nga xam ni lu mu la wax ci sëñ Touba ci sëñ Saliou rek mat naa jàpp. waaye sëñ Cheikh diggante sëñ Saliou ak njaboot sëñ Touba gi doonoon loo xam ne tam lu yéeme la ndax kenn ku ne ci ñoom am na fuñ jaar ba am na ci ñoo xam ne ci njaboot sëñ Touba gi sax daana ñëw di xeeñcu sëñ Touba ci jëmmam ndax toog naa soxna May moom sëñ Touba waaw sëñ Ablaye ngi joxe addi sëñ Saliou moom day daanu xam nga moom daanukat la ma ne ko moom daanukat la ndeysaan tegal ma ko dégg nga sëñ Cheikh waaw soxna Mayum sëñ Touba soxna May waaw saxiir waaw daana wax ne su ma toogee ba nam sëñ Touba damay daal di woo Mamor moo ne woon bëkk néeg bi ma xam ko lool moo daan yoon ndab li di ko indil sëñ Saliou ñoom bari nañu ko xam damay woo Mamor ni ko gunge ma ci sëñ Saliou ñëw bu ñëwee ni ko ñun de dañoo namoon café gañ sëñ bi daan jox ak yooyu rek namoon jëmmi sëñ bi moo tax ñu ñëw ci yow ngir barkeelu ci ndeysaan xoolal loolu lu rëy loolu waaw xam nga wax nga ko léegi sëriñ Saliou yàlla da koo dimbali mu jaxasoog mbooleem njabootu sëñ Touba gépp waaw njëkkee nag ci sëñ Modou Moustapha mi nga xam ni mooy léppi sëriñ Saliou dëgg la ndax nag sëñ Saliou bi am njàngam matee ba mu toll ci bind kaamil ab kaamilam sëñ Touba nanguwu ko déedéet sëñ Modou Moustapha moo ko nangu waaw leex mooy bi ñuy bind kaamil sëñ ma Abdoulaye moo njëkk a bind kaamil waaw bi mu bindee kaamil sëñ Amsatu téye kaamil sëñ Abdoulaye ngir xaar sëñ Sohaybu ak sëñ Saliou bind mu boole ñetti kaamil jox ko sëñ Touba far yàlla sëñ Touba ñibbi Touba bi sëñ Touba ñibbi Touba 27 mu boole ñetti kaamil yëpp jox ko sëñ Modou Moustapha ni ko nag ñoom de yàlla dimbali leen wattu nañ alxuraan kaamilu sëñ Abdoulaye a ngi nii kaamilu sëñ Saliou a ngi nii kaamilu sëñ Sohaybu a ngi nii sëñ Modou Moustapha bég ca lool daat leen di jël moom yóbbu leen tindoo di ngir ñu yeggale seen njàngum xam-xam foofu ngir tolluwaay bi nga xam ni sëñ Saliou amoon na ko ci sëñ Modou Moustapha wax nañ ni ku ko sëñ Modou Moustapha ku fonkoon sëñ Saliou la fonkoon na ko lool ba bu ko gisee wàccuwaay bi ñu ko jox sax da ngay foog ni kii xanaa sëñ Saliou ab sëriñam la moom xanaa moom mooy première taalibe sëñ Saliou waaw ngir fonk gi mu fonkoon sëñ Saliou bi ko wajuru mu jigéen soxna Faat Jax di ñëw di laaj sëñ Modou Moustapha naan ko damaa bëggoon